لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci ajuma ji ñu baaxoo am xam sa diine muy ami fii ci Jama TV nga xam ne xam sa diine yóbbaale na turam muy diine rek waxtaan bu mu ci mën a doon diine la thème par thème la koy jël. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan sant boo buur bi nu may ñu fekkee ndax bu ko neexal du mu fekkee julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog ñoom moo xam góor moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw fu ci waaye mën a nekk rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew kilifa aada yi moom it ñu leen di nuyu baax di leen ziyaara di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba di ko jox wàccuwaayam ànd ak sunu sëriñ sunu wóllëre sunu waajur sunu xarit sunu lépp yéen a ma ko gën a xam parce que yàgg ngeen ko gis muy sëriñ al imam Mouhamadou Moustapha Ndaw garaat yu bari la ko sunu borom subhanahu wa taala tappal ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam xam naa di ko bàyyi rek moom it mu daal di nuyoo ak mbokk jullit yi mu jàkkaar lool. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbooloom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. dañu teewlu. ci Jama TV. ci émission xam sa diine. ci loo xam ne amul lu ko féete kaw. te yàlla def ko mu nekk kóllëre suñu diggante ak moom muy jaamu yàlla ak xam sa diine. mu nekk morceau bu mag a mag a mag. ci dund. jullit amul la gën a foor diineem te alxuraan wax na ne moom rek moo tax yàlla indi ñu fi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun moo jàng suratu zaariyaat kon képp koo xam ne jël nga sa temps juróomi minute fukki minute ñaari waxtu jagleel ko koo xam ne ci diine lay wax nettiwul ay waxam waxu yàlla lay wax ak yonentam di la def say juum sax xam nga ci ay tayibaat yu mag a mag a mag kon ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi leen di tatagal ci émission bi waaw di leen wax ñu dal ak jàmm ñu fas yéene ànd ak ñoom ci ay tomb yoo xam ne yëpp njëriñ lay doon incha allah macha allah al imaamul akbar ñoo ngi lay delluwaat di la ziyaarawaat ci nuyoo bu fasaaxa bi bu am bi njëriñ bu ëmb lu baree bari macha allah xam naa kon bu ko defee rek dañuy daal di jéem a dugg rek ci tomb yi nga xam ni moo ñu fi indi bii passé ñoo ngi woon ci julli ci dayo ba ak jamono ji mu wàcc ak ni ko sunu borom subhanahu wa taala joxe ñu digal leen ni leen bu nu sunu borom subhanahu wa taala maye ñu fekkee ajuma bii di ñëw dañ leen indil juqil farata yi ndax farata mooy loo xam ne mënul ñàkk yaakaar naa waaw ñu noon den leen ko joxel indil leen ko bu nu jugee ci farata yi indil leen li ñuy wax sunna waaw ñu leen ko waxan incha allahu bu ngeen nu mayee nopp rek ak bët dina ñëw ci point yooyu mais imam fi ma bëgg nga gën ko yaatal bala ñuy dugg ci loolu lu toll nii jëmmi doomi aadama am gi nga xam ne am na ko solo ci àddina ndax yàlla am naa yaakaar ni ku fonk nit la waaw ndax dafa mel ni teral na ko ci côté yu bëree bëri su ma juumul sax ñàkkul ay aaya alquran yoo xam ni am na lu mu ci wax ci nit ngir ni mu ko fonkee ak yooyu daal waaw dëgg la ñu ngi jéggi ci li nga wax incha allah ne nit moom moo gën ci li yàlla bind dëgg la jinne yi ñoo leen fi njëkk waaye bi ma jàngee léegi laaya ji alquran dafa jiital jinne yi ci nit ñi waaw wa maa xalaqtul jinna wal insa dëgg la ñoom la jiital ndax ñoo fi njëkk diir bu yàgg jinne yaa ngi fi ak malaaka yi doomu aadama ñëwul wante terewul doomu aadama bi mu ñëwee moom moo leen gën ñoom ñëpp maanaam soo delew ci xissa aadama alayhi salaam waaw yàlla bi mu ko bindee dafa ne malaaka yi sujjootal lañ ko
ak malaaka ni mu fooree. ak malaaka ni mu fooree. yàlla jox ko ay xam-xam. ne ko lii nii la tudd. nii la tudd malaaka yi xamuñ loolu. wa allama aadama al-asmaa kullaha. ndeysaan. yaa ngi ko jàng ci sootul baqara. jàng ko turu yëf yi. wallaay ndeysaan jëfandiku yëpp. mu ne na ngeen ko sujjootal. malaaka yi sujjootal ko. iblis bañ ne du ko sujjootal. ñu ne yàlla ne ko lu tax sujjootuloo bi ma la ko digalee. mu ne yaa ngi ma bind ci leer moom yaa ngi ko bind ci suuf. waaw man maa ko gën. du ma ko sujjootal. yàlla xamal ko ne ko kii moo la gën. ndax yàlla jéggal na ko ci saasi. wallaay yow yaa ko jàng diggante sootul baqara. laxraaf. yàlla jox ko ay baat mu tuub. jéggal ko. yàlla jógul di teral doomu aadama. jox ko jumtukaay. fekk duggoon na aljanna. mu may ko soxnaam. mu wàcc ci ko suuf. dina fi daj ay coono. wante coono yooyu yëpp. du tere moom moo gën nekkiteef yëpp. doomu aadama moo ci gën. waaw alxuraan nee na ulaika xayrul baria. ulaika hum xayrul baria. inna allazina amanu wa amilu salihati. ulaika hum xayrul baria. yaa ngi koy jàng ci lam yakun allazina kafaru. ndeysaan. ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla. di def lu baax. ñoo gën ci mbindeef yi. allahu akbar allahu akbar. ñoo gën malaaka yi nga xam ne mosuñ mooy. ñoo gën jinne yi nga xam ne sax jinne yi dinañuy def lu jaaduwul comme nit ñi. wante nit ñi ñoo leen gën. imaam ko nit foor na de. waaw nit foor na. moom mooy nattuwaay bu mag bi. amul ku ko jiite moom mooy xalifa yàlla ci kaw suuf. inni jaa'ilun fi ardi xalifa bi ko yàlla def du jinne du malaaka nit la. laa ilaaha inni jaa'ilun fi ardi xalifa. ci sootul baqara. ne maa ngi def xalifa kuutaay. koo xam ne moom mooy doxal mbir yi ci kaw suuf. moom mooy ilimaan ni mbindeef yi. jox ko tam teraanga teral ko. waaw ngay jàng ci alquran mu ne wa laqad karramna bani aadama. wa hamalna fil barri wal bahri. wa razaqna min at-tayyibati. wa faddalna ala kasiirin mimman xalaqna tafdila. ndeysaan loolu daan ko jàng surtout l'Isra yi. teral nañ doomu aadama. ci géej ci jéer yi. jox ko ay wërsëg yu yaatu. ndeysaan. moom moo ñu gënal ci mboolem luñ bind. kon moom moo leen tiim. kon moom moo yilif yeneen mbindeef yi. jox ko teraanga. jant bi teraanga la ci moom. jant bi am na lu muy liggéey ci doomu aadama. waaw weer bi teraanga la ci moom. allahu am na lu muy liggéey ci koom. suuf si teraanga la ci moom. ci lay def ay jumtukaayam. taw teraanga la ci moom. guddeeg bëccëg. teraanga la ci moom. alxuraan sax wax na ko. def na guddi ak bëccëg. li taskunu fiihi li taskunu fiihi wali tabtaxu min fadlihi la'allakum tashkuruun. loolu yaa ngi ko jàng ci sootul xasas. kon moom moo def guddeeg bëccëg. waaw ñi wutuwante. ngir su guddee nga noppalu. bëccëgee nga dem kër am dara. kon yooyu yëpp ay xéewal la. ndeysaan. ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko tudd. ndeysaan. waaw bëri na. alquran wax na ne wa in ta'udu ni'matallahi laa tuxsuha. wallaay di ko ndeysaan. jàng ci soot Ibrahim. wallaay jàng ci ndeysaan. sootu nax li. wallaay ndeysaan. boo doon nekk di lim. xéewalu yàlla yi. yi mu defal nit du ma sa ndeysaan. jeex. wallaay. kon yàlla. dafa teral doomu aadama. màggal ko. moo tax su defee njombe. dafay rëy. ndax day mel da ngay rusoo sa borom. wallaay. gannaaw bi mu la teralee. wallaay ndeysaan. nga gënal ko mbindeef yépp. wante terewul nag. nit su góorgóorloo tuuti. rek nekk koo xam ne dafay foor. su juumee tam. waaw. dellu ci boromam. yàlla daf koy jéggal. wa kaana Allaahu gafuuran rahiima. kon loolu. doomu aadama daal. bu gëmee. yooyu yëpp nag ki gëm moo tax ñuy wax. ki gëm yàlla. ñeneen ñi li leen yàlla teralee mooy wërsëg bu bëri. wërsëg bu yaatu. waaw waaw. ñi nga xam ne gëmuñ yàlla. am nañ luñ lekk luñ naan fuñ dëkk. àdduna bi ñoo la ci ëppale sax booy seet léeg-léeg. ñoo ci ëpp wërsëg. wante wërsëg moom. yàlla bi mu koy dogal. ci mbindeef bu mu mën a doon. waaw ñëwagul sax àdduna. waaw ci biiru yaay lay dogal wërsëg. ak texe. ak texeyadi. ak doon góor. doon jigéen. heure boobu nit ki ñëwagul ci àdduna. kon wërsëg. foofu la ko yàlla di dogal. wante li nga xam ne nit ki xéewal bu mag la ci moom. mooy mu gëm yàlla. gëm yonent yi. gëm alxuraan. gëm téere yépp. gëm malaaka yi. gëm pencab yàlla. gëm dogal bu neex ak bu naqari. juróom benn yii mooy sensu ku am sens. waaw ku ko gëm même nit ki bu amee alal ju bari sax te gëmul yàlla taxul loolu doon teraanga. déedéet loolu du teraanga. kenn du ci ñeen nit. déedéet kenn du si ñeen nit.
alxuraan bi mu waxee ne alal yi baax na di nga gis ci alxuraan tudd ne alal baax na waaw tuddee na ko xayr waaw ndax baax na in taraka xayrin wasiyyatan lil waalidayni mooy su bàyyee loo xam ne am na ñu koy doon ci ginnaawam soo demee ci alxuraan aay bi gën a dajale alal yaa ngi ko jàng ci Ali Imran mooy zuyna lin naasi waaw zuyna lin naasi boo ko jàngee ba mu jeex amul alal bu mu fa desal ci ay banque waaw am na ñu ne ay 4x4 ay tool ay lu mu mën a doon daf ko dajale yëpp ne la lii moom mooy alal mënu ko génn zuyna linnaasi hubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min alzahabi walfiddati walxayri mustamala walxars zalika mata alxayaatu dunia zalika mata alxayaatu dunia wallahu indahu xusnul maab allahu akbar su yemoon foofu sax nga ne kon man naa kër ci alal mu ne qul aw unabbi xayr min zaalika lazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri ndax du ma la wax loo xam ne moo gën lii fuuf walay moom matériel mooy yàlla nga dugg aljanna yàlla gërëm la wa ridwaanun xaalidina fiha allahu akbar allahu akbar kon loolu moo lay xamal ne la boo bëree alal ak nu mu mën a toll waaw ba mu toll ne alalu xaaroona sax te gëmoo yàlla yow doo kenn amoo sens waaw am sens daal yonent bi laaj na ko alayhi salaatu wasalaam ne yan moo gën ayul amal afdal mu ne al imaanu billahi wa rasulihi xam nga loolu kon wax na la li gën mooy gëm waaw ak gëm yàlla ak yonentam ndeysaan aboo xoolee na ko suma ay mu ne asalaatu fi waqtiha julli jot rek nga julli joxte walaay mu ne ko lu ci topp mu ne birul waalidayni waaw ci ay riwaay yu ute kon tudd fa alal lan moo gën mu ne mooy nga gëm yàlla ak yonentam lu ci topp mu ne waxtu jot nga jàpp julli lu ci topp mu ne baax ci sa ñaari wayjur kon yu baax yooyu alal du ko def dëgg la julli alal du ko def yu baax yëpp alal du ko def dëgg la walaay sens la boo xam ne yàlla moo koy may nit waaw mu gëm ko di ko jaamu ak nu alal la mën a toll walaay ak nu alal la mën a toll parce que am nañu gëm yàlla te yàlla jox na leen alal di dul jeex kon loolu du mbaax déedéet du mbaax du nit yor alal ñu ne baax na walaay ndeysaan loolu du baax tekkalalul mbaax ndax dangay gis jamono yonent yi am na ñoo xam ne ñoo leen ëppale suñ jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw Seydina Ousmane waaw moo koppoon alal fuuf radiyallahu anhu moom yonent bi fuuf allahu akbar waaw fuuf daan ko dimbale ci wërsëg ci këram waaw daan indi ration këram Abdourahman bun Awf waaw ci la bokk radiyallahu anhu ci la bokk moom daan dimbali waaw Seydina Mohamed waaw amoon alal lool amoon ko ci Medina amoon ko ci Makka waaw njëkk muy gàddaay ñëw Medina mun na war a amaat ko fa Seydina Ousmane noonu la meloon amoon na alal boo xam ne bu dul jeex waaw ñii ñooy ñaari saxaaba yoo xam ne man ne xaw ma saxaaba leen ëpp alal amul Ousmane ñoom ñaar Ousmane ak Abdourahman bun Awf Abdourahman bun Awf daana dimbale Medina Munawara waaw saxaaba boo xam ne dafa nekkoon ci ay jafe-jafe rek mu dimbaleen du kenn du ñaar ñu bëri wallaay Abubakar Siddiq noonu la mel ci tàmbali mbiram xamoon na lu bëri waaw ndax dafa daan commerce ba bi ñuy gàddaay fekk na mu pare ñaari gëléem yi ñu war moo ko doon toppatoo xam ne dinañ gàddaay ci alalu boppam wante yonent bi daf ko delloo sallallahu alayhi wa sallam daf ko lebaloon yonent bi gëlëm ko dafa waajaloon ñaari gëléem waaw ne bés bu ñuy gàddaay benn bi ma jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi moom mu war ko bi mu newee bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam diggi bëccëg mu seen ko muy ñëw mu ne am na lu xew yonent bi duy dox bëccëg yonent bi bëccëg su añee day tëdd sieste ba ca kanam même bu ñetti minutes dina ko def Abubakar Siddiq bi mu ko gisee muy ñëw mu ne am na lu xew mu ñëw ne ko génneel sa njaboot ñu waxtaan mu ne ko déedéet jaru ko waaw mu ne ko mu ne ko ñii yar naa leen yar boo xam ne duñ nettali dara kon loolu allahu akbar kilifa gën a war na cee moom njabootam waaw buñ fekkee kilifa waxtaan duñ ko génnee ci biti dëgg mooy ci ndigal wallaay mu ne ko yàlla jox na ma ndigal pour ñu gàddaay dem Medina heure boobu Yasriba la tuddoon waaw mu ne ko waajaloon naa ñaari gëléem
mu ne ko dinaa la delloo benn bi ci njëg mu ne dama lay jox njëg delloo ko njëgam La te ñaar ñooñu ay xarit lañ ay dëgg la kóllëre lañ wallaay bi ndeysaan ñuy ànd aha fekk yónneegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci njëgam daf ko delloo njëgu gëléem gi mu yafal toppatoo ko pour ñu gàddaay waaw kon moom tam amoon na alal ndax dimbali na ñu bëri ci njëkkam ñu dugg ci lislaam wallaay ndeysaan Bilaal ci ay njëkk Abubakar Sadiq la bokk radiyallaahu anhumaa ñoom ñaar ba mu dugg ci lislaam ak ñeneen ñu bëree bëree bëri waaw kon saxaaba yi am na ñu amoon alal ba pare gëm yàlla wante fekk gëm gi moo gën a foor am na beneen saxaaba yi boo xam ne bi mu ñëwee Makka Suhayb ar-Rumi waaw radiyallaahu anhu Suhayb ar-Rumi bi yonent bi di gàddaay alayhi salaatu wasalaam mu ngi ko fekk ci tukki waaw mu dew jóge ci tukki bi fekk ñëpp gàddaay nañ moom rek moo fa des daanaka ci ñi mujj gàddaay ci la bokk bi mu ñëwee gis ne yonent bi ne ko alayhi salaatu wasalaam mu laajte ñu ne ko ñooñ dem nañ Medina ñooñ dem nañ Rasir ba génn nañ fii yëpp mu jël fasam waaw jël ay fittam këdd fasam génn yéefar yëg ne Suhayb bi muy gàddaay te ku bëri alal la ñu dab ko ci saxaraa bi ci digg àll bi waaw ne ko foo jëm mu ne ci yonent bi laa jëm sallallahu alayhi wa salaam sallam ñu ne ko an sa alal bi rek mu découragé mu ne man ma foogan leneen ngeen may wax ngeen may laaj alal baa ngi sama borom wallaay waaw waaw wallaay ndeysaan alal bi mu ngi samay néeg ndeysaan xam nañ ne saxaaba du fen ñoom xam nañ ne saxaaba du fen waaw léegi nag mu ne leen su nekkee alal bi ngeen soxla alal baa ngi foofu su nekkee da ngeen bëgg a dox sama diggante gàddaay gii ma bëgg a dem yéen xam ngeen ne fitt mën na leen ma ci dinaa jeexal ñu bëri ci yéen ma door a des noonu ñu xam ne ñoom alal bi lañ sox ñu bàyyi ko dafa ëlbatiku ak fasam rek waaw alquran wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal ne Suhayb bi mu ngi ñëw bàyyi na alal tànn gëm yàlla ak yonentam wallaay daa ndeysaan koy jàng wa minan naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillahi wallaay wala ndeysaan rawa bi wallaay ibaad dafa këdd fasam rek ay boobu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan am na nit ñoo xam ne sàkku ngën mànd yàlla moo leen gën gën alalu àddina dajale wallaay alal ndeysaan ak alal kon kooku macha allah yooyu yëpp ay misaal la pour ne alal demul fen déedéet wallaay mataawul xayaatu dunya wallaay waaw waaw maanaam yóbbal la rek nga def ci lu dagan waaw yonent nag tagg na alal waaw ci xadis mu ne ñaar ñoo jara ñee koo xam ne mën na alquran di ko jàng naay leeli wa naxaar guddeeg bëccëg mu ngi koy jàng ak koo xam ne am na alal di ko def ci lu dagan wallaay ndeysaan dimbali nit ñi ñaar ñu jar na ñee waaw foofu moom ki am waaw ki am alquran di ko jàng guddeeg bëccëg mën na ko ak ki nga xam ne am na alal wante kenn du gis mu weddi ci yàlla waaw kenn du gis mu def ci loo xam ne weddi la lu naqari yàlla dal maanaam naqari yàlla dëgg la waaw alam tara allazina baddalu ni'matallahi kufran wallaay wa ndeysaan axalu xawmahum daaral bawaar daa ko jàng sol Ibrahima wallaay ñoom macha xéewalu yàlla yi yóbbu leen ci ñu koy weddi dëgg la wante daf leen yóbbu ci ñu jaamu wallaay yàlla ndeysaan waaw dimbali ay nit macha allah waaw ci loolu macha allah macha allah wante gëm yàlla waaw moo gën a foor waaw alalu àdduna yëpp waaw gëm yàlla waaw ndeysaan macha allah imam macha allah kon daal mbaax daal mi ngi ci kii gëm yàlla waaw mooy mbaax suñu borom moom xoolul alal ji wala askan bi wala melokaan bi sinon race bi nga doon déedéet li muy xool daal ki gën a ragal yàlla waaw waaw kooku la yàlla kooku moo gën ci mbindeef yi macha allah inna akramakum inda llaahi atqaakum ndeysaan nga yaa ngi sootu xujuraat ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla koo xam ne ragal na yàlla mu ngi koy fuglu ci lépp lu muy wax lépp lu muy def fépp fu muy dem ak lépp lu muy jëflante kooku moo gën ci mbindeefu yàlla yi waaw moo tax yonent bi gën mbindeef yëpp ndax ragal yàllaam dafa mëttale waaw ragal yàllaam dafa mëttale waaw sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu waxoon nañ ko rey ci moom taqwa bu ma sëkk waaw te taqwa nee nañ mooy aslu mbooloom yi ngay gis tam kowe waaw nit ñi li ñuy am tam foor waaw aslu bi mooy taqwa ragal yàlla moo la yóbbu ci wilaaya bu sori ragal yàlla moo la yóbbu ci nga ñaan mu am ragal yàlla moo la yóbbu ci nga am ngërmande yàlla ragal yàlla moo lay yóbbu ci yi nga xam ne yàlla daf ko bind sax dañ lay ragal waaw waaw soo ragalee yàlla ku ragal yàlla waaw
leneen lu dul yàlla ragal la yow. ragal la leneen lu yàlla ragal la loolu mooy wax bi mooy firi bi dëgg sax. dëgg la waaw loolu mooy taxriifu taqwa. soo ragalee yàlla rek. waaw ñàkk sax daf lay ragal ndax soo amee soxla ci am-am. rek ñàkk jóge fi am-am ñëw. waaw ragal yàlla dafa yóbbu ci nit ki. waaw ku ko am rek ñàkkoo dara. ñàkkoo dara waaw ñàkkoo dara. ñàkk waaw am lu ne am lépp. ndeysaan waaw mooy aslu. jamil xayraat. waaw moom la borom woykat yi wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ne taqwa. waaw mooy aslu jamil xayraat. waaw mboolum yiw yi. nitu jamono nag ñoom jàpp na ni ka am loolu teraanga la wala bon loolu yu ndey ju liggéey la wala nangam. mais da ngay gis léeg-léeg koo xam ne yàlla suturaal na ko ci yenn yi rek. ñu jàpp ni moom loolu mbaax la. mbaax la te dafa mel ni nattu la sax nag. nattu bu mag la. waaw nattu la. waaw am nattu la. ñàkk nattu la alxuraan moo ñu ko wax. ci suuratul Anbiyaa yi. waaw bii ñoom ñaar ñëpp. am nattu la. seen ndax yow di nga dellu ci sa borom. waaw ñàkk nattu la. ndax di nga dellu ci sa borom. ndax alxuraan moo ne yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir. wax na ko ci ay yu ute. léegi mu ne yaqdir liman yashaa'u min ibaadihi wa yaqdiru. comme boobu mooy jàng surtout xasas. li ñu netti surtout xisa Qaaruuna. am nattu la. waaw yàlla jox la lu bëri. seen ndax di nga ci dimbali nit. dëgg la. di nga ci jaamu yàlla. di nga ci def lu jaadu. ba doo ci bew wala nga ci néewal doole nit ñi ndeysaan. di ci néewal doole. wala nga gis ne. man lii man maa ko kër. waaw Qaaruuna loolu la waxoon. jàpp ak njàmbaar la wala yowul njàmbaar waaw innama utitu ala ilmin andiya. loolu la waxoon. waaw innama utitu ala ilmin andiya. ndeysaan lii man maa xam ay xam-xam. waaw def samay mbir. alal bi ñëw. lii yàlla nekku ci pour dara. yàlla joxuma alal bi. yàlla di wane ne. am na ñu mel noonu. waaw gis koo xam ne nag. alal bi mu am. dafay gis ne lii yàlla moo ma ko may. mbaax la. waaw mbaax la bu jóge ci yàlla. dama ko war a sant wante wala bu ma ko weddi. waaw ndax alquran la fa innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil aziim. yaa ngi surtout jumaat ak yeneen barab. wallaay waaw waaw faddu boobu. mu ngi ci dugal alal. ñàkk tam. waaw am ay soxla. fajuwul. bëgg lekk mutte. nattu boppam la. waaw parce que dañuy wax ne. xiif. waaw du dara. xiif. waaw xiif du dara. ci nitu yàlla. waaw ndax. bëri na ay yonent yu fi jaar. xiif nañ. bay bëgg a dee. fekk mala yaa ngi lekk ba suur. waaw mu ne loolu. du dëgg la kon xiif ndeysaan ndeysaan waaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan na ñàkk. bay takk biiram. pour mën a naafi la. borom bu duñ koy nettali. ndax ñàkk. amul lum lekk. wallaay ndeysaan. Aïcha nettali na ne daan nañ toog ñetti weer yoo xam ne. dara cin du fi tàkk. ñuy dundee tàndarma. ak ndox. ak ndox wallaay ndeysaan ñaar yu ñuul yi. waaw tàndarma ak ndox soo waaw lekk tàndarma. ndeysaan naan ndox loolu day dam ñetti weer. cin du fa tàkk. kon am. ak ñàkk ñaar yëpp. ay fitna la nattu la. wallaay ndeysaan ndeysaan. yonent bi nag daal na mosu ci ñàkk. ñàkk ne tuuti ñàkk nekk loo xam ne dafa yéefaloo nit. waaw waaw la yéefaloo nit. waaw wala daal na mosu ci ñàkk. weddi yàlla. ak fitnaay bàmmeel. allahumma inni a'uuzu bika min al kufri wal faqri min azabil qabri loolu daal na ko ñaan ci ay ñaanam la bokkoon ñett yooyu la doon dajale ci benn ñaan. wante daal oustaz si mën a xew. mooy am nattu la. ñàkk nattu la. yàlla daf lay natt rek seet yow. bu la joxee sa alal bi nan nga am na ñoo xam ne seen alal yi. bi nañ ko joxee dañ ko joxe ba mu jeex tàkk. jamono Muawiya radiyallahu anhu. dafa doon joxe alal benn bés. xam nga Abu Zarin. ku dëddu àdduna la. Abu Zar al-Xifaari. al-Xifaari. waaw radiyallahu anhu saxaaba bu mag la. bu dëdd woon àdduna. yonent si jàngal na ko yu bëree bëri dox na diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam. léegi nag Muawiya ne. xam naa ki dafa amul xaalis rek wante bu amoon xaalis. amaana dina dund àdduna tuuti. mu yónnee ko lu bëri ci xaalis. lu bëree bëri. Abu Zarin dafa def listam la def rek. waaw di séddale alal bi. yuñ ko jox. di ko séddale. ba mu jeex. Muawiya delluwaat ne nañ càmbar alal bi. xam naa la bëggoon xam.
mu ne ko man joxe naa yëpp. waaw. mu ne ko li ma la joxoon mu ne ko séddale naa yëpp dara desul. allahu akbar allahu akbar. te loolu xaalis bu bëri la. dëgg la walaay ndeysaan. am na ñoo xam ne. xaalis terewu leen nelaw. walaay. ni muy ñëwee noonu lañ koy joxe. waaw yonent bi noonu la meloon alayhi salaatu wasalaam. moo tax saxaaba yu bëri. waaw dañcun alal. waaw am daal. oustaz am. soriwul. dëgg la waaw wante nag. baax na ci jullit. waaw ndax ku mel ni Anas bun Malik. radiyallahu anhu dafa ne yonent man alal baax na ci man. ndax su ma ko amee. dina tax yu bëri man ma ko ci ay yiw. alal baax na ci man ñaanal ma alal moo tax yonent bi ñaan na ko alal mu am ko. njabootam mu am ko. waaw Anas amoon na gis na téeméeri doom ak sët. waaw ci ñaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw alal am na ci ñum baax. buñ ko amee. du leen def dara. du leen def dara. macha allah waaw wante jullit daal. gëm yàlla. mooy adresse am mooy alalam ndeysaan mooy alalam. waaw gëm yàlla capital bi gën a kii ci moom waaw mooy ak ragal yàlla. waaw jikko yu mag yi. mooy seen adresse. waaw mooy seen adresse. moo tax nga gis yonent yi. ñi ci am alal bëriwuñ. waaw boo ci compté Souleymane alayhi salaam. compté ci Ayuba alayhi salaam. dootoo pour nga gisaat yeneen bu am alal dina jafe. waaw ñaar ñooñu rek ñu ci xaw na kii. waaw Souleymane alayhi salaam ngóoram gu mag gi. dafa ànd ak alal. waaw booy limaale nga limaale baayam Daawud. waaw na amoon na moom tam métier. moo tax ne wante Souleymane daal alayhi salaam. ku bëri woon alal la. Ayuba alayhi salaam bi nga xam ne yàlla natt na ko mu feebar. ba ginnaaw gi am na benn bés. yàlla daf ko jox alal ba mu dajale wurus bu dul jeex. waaw bu dul jeex. moom Ayuba. waaw moom Ayuba alayhi salaam ginnaaw bi nag ni'mal abdu innahu awwaab. waaw ndeysaan walaay walaay ko yàlla waaw taggee dem ba yàlla taggu ko ndeysaan. njabootam tasaaroo. waaw nga xam ne jabaram. dafa ànd ak moom wala ko gannaaw benn yoon. mu ngi feebar. waaw feebar bu jéggi dayo feebar kenn mënu ko misaal. ci yonent boo xam ne yonent yàlla la. wante bi mu ñëwee ci teen bi. di wëgg rek. fa la wéree. bi mu ëlbatikoo. ne ana góor gi toogoon fii. mu ne ko maa ngi ni fekk yaram bi dellu si na ba rafet. waaw ba mel ni meloon. mu ne ko déedéet sama borom kër bi ma àndaloon mu ne ko man ñi maa ngi nii maa Ayuba. maa ngi nii. fekk ne wér na. wér na ci saasi. allahu akbar bi ñu ci tegee diir bu gàtt rek. yàlla jox ko alal bu dul jeex. waaw jabar ji nag ànd nag mu ànd bu rafet. waaw ndax wax nañ cheveux yi ñuy jaay 300 000. ci moom la jógee. waaw moom moo daan wat benn wàll bopp bi. waaw dem jaay ko. ndax dafa tàmbali daan mbindaanu bi siiw nii. waaw fa la jógee bi borom këram feebaree. muy dem mbindaanu. pour am lu mu ko jàppalee. ñu gis ne. comme jëkkër jaa ngi feebar. ndaw si tam muy ak feebar mun nañoo wàll. duñ ko sawar a jël. muy xuuf bopp bi benn côté bi jaay ko. ndeysaan. après beneen bi. sax mu jaay. cheveux yii nii fa la jógee. allahu akbar kon li tax cheveux sax siiw. mooy toppatoo borom kër. waaw wante dëgg la waaw barke boobu mu teel moo ca gën a kii moo ci topp. ndeysaan waaw barke bu moo ci topp. ndeysaan léegi nag bi mu wéree péng nag. yàlla may na ko alal. macha allah meer ko njaboot. yëpp ndeysaan alxuraan yëpp dellu si waat na wallaay ndeysaan macha allah waaw yëpp dellu si waat na. yaatal nga lu baax ci lu bari. ndax bi nu laajee doomu aadama responsabilité bi indi nga ci teral bi ko yàlla teral ak mooy kan leeral ci lu bari bari rawatina comme alalu àddina moom nit ñi ni ñu jàppe ni da ngay dégg sax ñu naan mag bu amul xale la. léegi-léeg da ngay dégg ay termes. nit waaw ñu koy wax yu ñaaw. waaw yu rafetul dara. waaw yooyu xaw na ñaaw naa mag ak aw si na ku amul bokkoo. waaw. waaw xam nga yooyu dafa xaw a kii est-ce que loolu kii la ku amul bokkoo déedéet. njuumte la waaw ndax njuumte bu mag. njuumte wallaay. njuumte bu mag. ñi jiite mbir yi yëpp amuñ xaalis. waaw ndax léegi fii nee nga yonent bi léeg-léeg daan na am problème mu lekk di lekk jënd ay tàndam diir bu yàgg. am na ñu ne kooram yu bari gi sax léeg-léeg kii ko waral. bu xëyee laaj ñu ne dara amu fi mu ne kon woor na. amul xaalis. amul xaalis amul alal. dajale wu ko. wallaay waaw kon te moom moo jiite lépp. loolu moom du waxi dara. waaw maanaam nit ñi. dañoo juum ci am-am. dañ ciy juum moo leen yóbbee nag. jikko yu ñaaw. waaw ndax da nga foog ne ko amul bokkul. waaw wallaay ko amul xale nga. ndeysaan loolu wax yu ñaaw la wax yu ñaaw la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. kenn ku nekk. nit mën na nekk kilifa du am dërëm. mu tere mu jiite yëf yi. waaw ñi gën a ponkal yi. amuñ xaalis.
amuñ dara. wallaay ndeysaan waaw. dencuñ dara. aha waaw dañ daan béy dullee suñ mag ñi nekk ci réew mi fii nii. xaw ma ci ku ci dajale alal. waaw. xaw ma ku ci def. xëy na waa këram xam ko. waaw. tool lañ daan béy. aha di dundee dugub. mboq. gerte jaay. am luñ am ci ay. luñ joxe seen waa kër. di jàngale. tabax jàkk. nii lañ dundee. jàngale. béy. wallaay ndeysaan loolu ñoom ñëpp wallaay nag ndeysaan. xaw ma ci daal. aha ku ci am alal am na ñoo xam ne sax génne wuñu azaka ba génn àdduna xanaa azaka mbéy. aha azaka mbéy. ndeysaan. wante azaka xaalis bi amuñu ko amuñu woon wallaay. xaalis. waaw xaalis léegi la xew rek. aha gannaaw gi bëri. waaw. waaw boo ko yoree. ah waaw li nga ñëkk dem mooy jaay ko say mbokk. waaw. wala ne man maa leen gën. aha kenn gënul ay mbokkam. ah kenn gënul ay mbokkam. bu leen diggante ci jikko lay doon wante du nekk ci am. am bu yu am wallaay. déedéet am kenn du ci gën waaw nit. waaw sa te te am kenn du jël yabsutu rizqa liman yashaaw aha min ibaadi wa yaqdiru. wallaay alquran ndeysaan. na ko. waaw tàll la wërsëg ku ko neex. jox mu luy walangaan. luy faj soxla. junni at yàlla mën na la ko jox. kax koo xam ne yàlla du ko jox dara. waaw ak koo xam ne yàlla du ko jox dara. waaw am comme junni na ba dee. waaw. mosul moom ñaari junni. aha loolu bëri ci nit ñi oustaz. waaw waaw. mosul denc dara. aha ndeysaan wallaay ndeysaan. njuumte la. dëgg la. wax bu ñaaw Masha Allah, la. aha. njuumte la. wallaay bu ndeysaan. mag. aha njuumte la. waaw waaw. imaam wax na lu am solo nag. ni nu jëlee alal ba gëm ko jàpp ni mooy dund bi mooy lépp te alal du nit. li yàllay jàpp ci nit li yàllay téye nit leeral na ko léegi mu ne ak ragal yàlla. ak koo mën a doon ak loo mën a am bu fekkente ni ragaloo yàlla amoo dara mag ñi sax am na ñuy wax naan lu waay am te amoo yàlla amoo dara. amoo dara. lu waay ñàkk te am yàlla nag yaay ko gën a riis ndeysaan. dëgg la. mais imaam bi ngay leeral nit da nga cee dugal bu xaw a am solo. nga ni ñetteelu jëf bi ndax bi nu laajee ni lan moo gën mu ni ragal yàlla bu ci topp nga ni julli ci waxtu ba. waaw. ñetteel bi nga ni baax ci say ñaari waajur. kon waajur daal nit ki dafa war a baax ci ñaari waajuram. waaw. ah. waaw. waaw nit dafa war a fonk ñaari waajuram. aha ndax ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wa salaam. ñaari waajur ñooy ñëw. waaw. alquran dafa ne wa qaddee rabbuka an laa ta'budu illa iyaahu. wa bil waalidayni ihsaana. ndeysaan ndeysaan. ko jàng suutu Israa yi. yeneen barab yu bëri. day ne wa bil waalidayni ihsaana. walaay. fattabixuma ci sootu Luqmaan. mu ñuy digal. ñu bëgg a fàttalaay ji. nang leen topp. topp bu na nga ànd ñam ànd bu rafet. loolu soxla ànd bu rafet. kon alxuraan si boppam. dafa fooral ñaari wayjur. ñaari wayjur. waaw. amul ku leen gën a foor ku dul yonent bi alayhi salaatu wa sallallahu salaam. alayhi wa sallam ndeysaan. yonent bi moo gën a foor ñaari wayjur. ndax alxuraan moo wax ci sootul Ahzaab ne. yonent bi moo gën a am sañ-sañ ci yéen ñëpp jullit yi. waaw. annabi awlaa bil mu'miniina min anfusihim wa azwaaji ummahatuhum loolu yaa ngi ko yaa ngi sootul Ahzaab. kon loolu moo lay tegtal ne. moo gën a foor ñaari wayjur. yonent bi waxal ko boppam ne man su jullit génnee àdduna bàyyi alal ay waaye donoom ñoo koy séddoo. su bàyyee bor. man mii la war fa alayya. yaa ngi koy surtout yaa ngi ko jàng ci saxiixul Buxaari. wallaay fa ndeysaan. alayya. kon yonent bi lim lay réglal ci jafe-jafe. ñaari waajur fa moom foofu la leen gën a foore. wante boo jëlee ñaari waajur. ndey ak baay. ñoo gën a foor ku dul yonent bi ci yow. yonent bi daf la digal ne la nang leen topp. rafetal jëm ci say ñaari waajur. ci say wax. ci say jëf. ci jëflante ak ñoom. suñ la digalee loo xam ne terewuñ la ko nga def ko. waaw suñ la teree loo xam ne xaraamul. nga topp leen ci. mëtal seen digal. suñ toogee ci kaw. nga toog ci suuf. suñu waxee ci kaw nga wax ndànk. soo ànd ak ñoom di dox. bu nekkee bëccëg la. nga dox seen gannaaw. su nekkee guddi. nga dox ci seen kanam. allahu akbar. su ko defee su problème di am. mu dal ci ci yow yow. egg si bala moo àgg si ñoom balaa mu agsi ci yow. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne. yàlla du la gërëm mukk. lu may sa ñaari waajur dañ la gërëm. du la gërëm. waaw ridul ridallaahu
fi ridal walidayni aha wa suxtullaahi fi suxtul walidayni su la yàlla di gërëm day xool sa ngërmandi ñaari wayjur ndax wallaay gërëmee rek yàlla gërëm gi day nekk automatique suñ meree sa ñaari waajur suñ meree yàlla dafay mer ànd ak ñoom suñ bàyyee yàlla bàyyi allahu ñaari wayjur ah seen fooraay waaw dafa rëy ci àdduna ak ci àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari wayjur sa diggante ñoom ak sa jëflante ñoom du jeex suñuy dund njëkk yi ma la wax nga koy def di leen teral waaw di leen topp di leen suturaal di faj seen soxla bokk na ci nga xam ne ngistal du ko yàq waaw mooy teral ñaari teral ñaari waajur waaw teral ñaari wayjur ngistal du ko mës a yàq même boo ngistalee teewul moom yiw yi dina ñëw day tàbbi dañ koy ful moo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tam dañ koy ful ak yëngatu ci niiw waaw nit ku génn àdduna nga ci kër dañ koy ngistal du ko yàq waaw yii ngistal du leen yàq ci lislaam benn mooy fonk sa ñaari waajur teral leen wax nañ ne baax ci sa ñaari waajur benn mbaax rek moo ko féete kaw mooy baaxu yonent yi baaxu yonent yi rek moo tiim baax ci sa ñaari wayjur bon ci sa ñaari wayjur benn bon rek moo ko tiim mooy bonu Firawna di boote woon yàlla boote ne man maa yàlla allahu ana akbar rabbukumul a'la allahu akbar xam nga loolu kon benn bu ne tëkkale nañ la baax bi ak bon bi gisoo ñaari waajur dañ foor waaw ba kenn mënu leen génnee ci miraas kenn mënu leen kenn mu génnee la ci ci gis miraas dëgg la walaay te seen suddus boobu duñ ko séddoo te ku ne da koy am xam nga jigéen ñi bu ñu am sumun buñ nekkee ñeent ñoom ñooy bokk seen benn sumun sumun waaw ñaari wayjur nag seen fooraay moo lay wan ne seen suddus kenn du ko duñ ko séddoo ku ne da koy am kii yaay fee bàyyi fee waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne buñ génnee àdduna nga leen di ñaanal waaw rabbil hamhumaa kamaa rabbayaani saxiira laay ji dafa dem na ba foofu yàlla nag leen yërëm niñ ma yërëmee ne ba nekkee xale fekk sax nekkatuñ di dund ngay jokk seen kóllëre yi ñiñ bàyyi doon amal ñoom relation ci dund nga jokk leen nga leen di jokk wala di jokk di leen nemmeeku loolu yëpp waajur daal ñaari waajur seen fooraay kenn mënu ko misaal kon moo gën a foor sëriñ fuuf waaw na fuuf laa ci def maanaam waajur bi waaw mën na la gàllankoor lu sëriñ yi mënul saafara waaw waajur bi mën na la gàllankoor ndax ñaanam waaw ñaani waajur dafay nangu ci doom waaw neex naqari yàlla da koy nangu su la ñaanalee lu baax da nga koy gis su meree ba ñaan leneen da nga koy gis ñu ngi nettali benn jigéen bu ñëwoon ci benn nitu yàlla bu mag ne ko sama doom ji daal moom daraam demul war sa gëm ubbeekuwul mënta def dara mu dugg ci lu sotti comme am na kashfu waaw moo xam ne yaay ji moo ko gàllankoor xam nga yonent bi nee na aljannatu taxta axdaamil ummahaat aljanna mu ngi ci ronu ndëggu yaay yi misaal la bu rafet waaw mooy yow sa yaay moo lay dugal aljanna wala indi san fooraay yaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waaye wax na ne yonent bi kan moo gën a jaadu ma rafetal sama ànd ak moom mu ne ko sa yaay mu ne ko ma ciy teg mu ne ko sa yaay mu ne ko ma ciy teg mu ne ko sa yaay mu ne topp kan mu ne ko sa baay kon wax na yaay ñetti yoon jigéen su amee doom bu nekk ci biiram ci ñetti weer yu njëkk yi waaw mu génn àdduna kooku c'est fini dañ koy suulaal ak yaay ji kenn du ko mën a sauver bokkut ak jigéen bu am dem ba juróom-ñeenti weer génnoon àdduna doom ji mën nañ ko sauver waaw loolu jaaxalul docteur yi wante ñetti weer yooyu bu ci génnee àdduna waaw lim àndal dafay nul kenn du ko xam léegi nag sëriñ boobu bi mu ñëwee yaay ji jàmbatal ko mbiru doomam mu ne ko bàyyil tëkku yi nga koy tëkku soo ko bàyyi rek léegi mu tàkk allahu akbar kon allahu akbar jigéen boo xam ne yaay la wala góor boo xam ne papa la
su meree njabootam di leen ne da ngeen di saxaar rek wante doo leen tàkk doo dem fen duñ dem fen sëriñ bi dëgg mënu ci la dara wallaay ndeysaan sëriñ sax dëgg ah soo ñëwee ci moom daf lay laaj noo def ak sa ñaari wayjur wallaay bu ñu nga ne ñu ngi dund nga ne ah waaw ñu ngi dund de ah mbaa jote woonam la nga ne de mu ne waa baax na bisimilah yaakaar naa dinaa la mën a ñaanal yaakaar naa dinañ mën a ànd aha waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waaye ñëw na ci moom ne ko dama bëgg a dem ci sa jihaad bi maa nga ndax sa ñaari waajur la ngi dund mu ne ko waaw mu ne ko demal nga jihaad ci moom waaw demal jihaad ci ñoom ñaar waaw kon loolu day wane ne waaw ñaari waajur dañoo foor alxuraan daal diggal nañu ñu ànd ak ñoom ànd bu rafet ànd ak ñoom te suturaal leen buñ wala taxul lahuma uffin bu mu wax sax nga sànni sa loxo bi imaam nag loolu daal naan uffin loolu moom yaakaar naa bari na ci réew mi lool waaw bëri na paa bi dafa waaw te mu dëkku nag yow ñuy jënd seen waajur seen soxna waaw waaw jënd seen waajur seen soxna waaw dina du ma sama waaw say parents nga ànd ak moom mais loolu imaam yéeme na waaw alqama radiyallahu anhu saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi dafa amoon doxalin waaw mooy su saxaaba nekkee ci toolu xare bañ gisee muy xar-xarlee maanaam amatuñu yaakaar mu dund mooy nañ ko sax baatu laa ilaha illallah daf ko daan def doxalinam la alxama bi ko loolu dalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nañ ko sax baatu seede bi laa ilaha illallah ndax sa mujjee ci làmmiñam aljanna mooy këram mu jafe ko lool yonente ne kon am na lu xew ana waay juróom ñu ne yaay mu ngi dund ñu fexe jokk ak yaay ji ñu ne ko ah lu sa doom ji moom lu xew mu ne dara xew ñu ne ko ankay am na lu xew ñu ne ki mën tax baatu sedd bi mu ne waa man mi maa ko mere naa ko te du ma ko jéggal allahu akbar ne ko lu mu la def mu ne dafa mës a jël soxnaam teg ko sama kaw laa soxna wax mu ne gongo wax yi mosu koo faale daf ma jëndee jabaram yonent ne jéggal ko mooy du ko jéggal yonent bi naa kon taxal nañu ma mat ma lakk ko ci safara mu ne lakk sama doom mu ne waaw boo ko jéggalul ma mbugal ko fi moo gën noonu rek loolu yëpp ay waxin la rek mu jéggal ko gis nga bi mu ko jéggalee ak bi mu wax baatu sedd bi mu benn la allahu akbar rek allahu akbar allahu akbar allahu akbar njuumte la nga jël kum mën a doon teg ko ci sa kaw ñaari waajur dëgg ju wér mooy jabar ak keneen ci bokk yam ak ku mal walaay ndeysaan moo ci bokk yam xam nga da nga leen teg fu sori door a teg keneen waaw bu nekkee ci lislaam la loolu lislaam jàngale waaw da nga leen teg fu sori waaw buñ génnee àdduna nga leen di ñaanal dem nemmeeku fu ñu leen suur bu jegee nga fay dem di leen seet bu soree boo xëyee ñaanal leen soo gontoo ñaanal leen yàlla jéggal leen ba pare delloo la ay yiw yombalal la sa dund waaw loolu mooy ci àtte lislaam waaw seen fooraa daal amul fu mu yem dëgg la amul fu mu yem macha allah amul fu mu yem kon daal imaam bu ma la déggee bari na koy dem di ko tàllali loxo tàllal loxo sa ñaari waajur moo xam examen ngay def moo xam soxla soo mën a am la nga nar a jële dem di ko jox nit naa ko bindal ma xaatimal ma bu say ñaari waajur di dund nga dem sukk ci seen kanam yëkkati la nga am jox leen te tàllal ko loxo mu ñaanal la sàkku seen ngërëm moo ëpp doole nga dem ci kaneen waaw maanaam du ma ne moo ëpp doole wante nga def ko ci ndigal ndax xam nga da ngay xam ne am na loo xam ne tam alxuraan jàngale na ko mooy nit dana ñaanlu ci keneen yàlla faj soxla waaw di nga ko jàng ci alxuraanul karim soo jàngee suratul namli ni gis na yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam yonent bu mag la ñaan mu am yonent yëpp ko am bi mu bëggee ñu indil ko siisu balxiis bi waaw ci paleem bi benn jinne dafa ne ayukum yaatini bi arshahata yaatini muslimin kenn ne qaala ifritu mina jinni ana aatika bihi qabla an taquma min maqaamika wa inna alayhi qawiyyun amiin balaa ngay jóg ci sa genn ngaa ne keneen ki ne ko man mën naa lu gën a gaaw loolu ana aatika bi qabla an tadfar alayka tarfuk muy aasibun barxiya waaw kon ñu ngi wane ne yonent ku mag dinañ ñaan ci koo xam ne sax moo fa gën a foor kon loolu alxuraan jàngale na
nga am sax ñaari wayjur yu baax du tere nga ñaan lu ci ku baax loolu du ko tere dinaa dégg nit ñi dox lu mel noonu wante léegi di nga gis ne am na benn taalibe boo jubóog say waajur rek mën nga ñaan lu ci say waajur waaw mën nga ñaan lu ci keneen loolu du yàq dara parce que tam da ngay xam ne mbir yi waaw dafa yaatu wante na fekk jotew sa ñaari waajur dara waaw moom loolu sartali ci waaw ñaari waajur waaw nit du joteeg ñoom waaw fenkook ñoom bañ dee fekk tuubuloo waaw yonent alayhi salaatu wasalaam bokk na ci ñi Jibril ne yàlla soril na leen mooy ku dégg ñu julli ci yow ku dégg ñu tudd la julliwul ci yow yàlla na ko yàlla soril yërmande keneen ki mooy weeru koor ñëw ba jeex jéggaluñ la say bakkaar nañ ko soril keneen ki mooy ku dund ak ñaari way juróom ba pare liggéeyul ci ñoom lu ko yóbbu aljanna waaw lu ko yóbbu aljanna wante nag man ci côté ñaan damay gis ne soo dundee tuuti dangay gis ne da ngay dégg ay nit ñu leen luñ ñaan mu am waaw am na ñu am ijaaba waaw ñaan loolu kon am nañu yàlla ñoo xam ne luñ ñaan mu am waaw loolu mën na am taalibe yi mel noonu soo amee ay waajur yu baax tam duñ la ko tere waaw koo xam ne deful ay ñengo waaw deful ay tappale lu leer lay def te lu mu ñaan mu am walaay ndeysaan walaay ndeysaan léegi sa waajur sax moo la fa yebal demal ci diw ñaanal la kooku lu mu ñaan mu am waaw loolu yëpp kii wante daal bunt bi fekk na nekk waaw fonk nga say waajur jotewu leen dara fooral nga leen teral nga leen walaay xam lépp loo def yaa ngi koy def ci ndigal yaa ngi koy def ci ndigal ndax walaay ndeysaan macha allah yaa ngi koy def ci ndigal kon mbokk yi bu dee yéen ñi doon diglu kon waajur lu am solo la ci nit mooy buntu léppam nag ku say mbir dëgër wala lu mu ci mën a doon même boo tukki woon sax mu xaw a dëgër dellu si nga xool sa xar kanam muy waajur xool googu nga koy xool mu lay xool rek am na leneen lu muy def ci yow. dëgg la macha allah dëgg ju waaw bët moom bët buy xool ñaari wayjur waaw ci cofeel dañ koy bindal ay tayyibaat moo jàng alxuraan xam nga bët moom sansam réyul waaw bokkut ak yeneen cër yi bët mu ngi am tiyaaba ci suy jàng alxuraan mu ngi am tiyaaba suy buy xool kaaba gi mu ngi am tiyaaba suy xool ñaari wayjur kon ku ñaari wayjuram dundatul tiyaabu bët boobu wàññeeku na ndeysaan dem màkka ñu bëri mënuñu ko kaaba gi fa la ne wallaay alxuraan moom mu ngi fi waaw wante ñaari wayjur boo leen di xool ci cofeel ak ci bëggeel sa ñaari bët yooyu dañu di bindal ay tayyibaat ay xasanaat macha allah macha allah dégg ngeen imam kon wala ñu ñëw ci troisième point bi ndax premier point bi su ma juumul leeral nga ko deuxième point bi moo doon julli ca waxtu wa mooy ki laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la yàlla gën a bëgg mu ne ko première bi li yàlla gën a bëgg mooy gëm waaw deuxième bi nga ni mooy ci waxtu wa troisième bi nga ni fonk sa ñaari waajur mais boobu fonk sa ñaari waajur daf ma intéressé ba tax ma tëb deuxième point ñëw ci troisième ndax dama gis ñu bëree bëri dañuy sàggane seen waajur léegi la ñuy sànni loxo léeg-léeg ak yeneen ak yeneen te même xisas yi ñoo ngi ciy nettali ni pour wane ni waajur am na doole lool ñi duggan ci xunt mi dem ba am jafe-jafe mais ba kenn ku nekk defee tawasul mais ki tawasul bi génnee xunt mi mooy ki defan ci ay waajuram dëgg ju wér muy sàmm boobu nga xam ne demoon na ñëw te daan jox ay waajuram meew tey mu guddee ñëw fekk mu tëdd ci worma ci respect ci yërëm ay waajuram tax ba mu bañ koo déranger bañ koo yee te bëggul dem ca néegam di fa tëdd ay doomam di naan meew mi ndax moom bëgg na doom yi mu jaral ko moo fan taxaw ci bunt bi ba bët set ba ay waajuram yow lu baax loolu mu def ci ay waajuram moo ubbi ban mën a génn kon ma ne ni waajur moom dafa am solo lool deuxième point bi imam daa ko tëboon muy julli ci waxtu xam nga sama classe gi moom jàpp na ni nit ki daa war a nag ba am temps rek ba nekk à l'aise soog koo mën a def wala julli moom est-ce que yàlla wutalu ko ay heure waaw rendez-vous boo xam ne bu jotee nit da ko war a kit ci li ma yaakaar dëgg la de du yaakaar yaqin la julli ñu ngi ci weeram weeru rajab bi nga xam ne ci la yàlla yarañaan yonent alayhi salaatu wasalaam imaam yi yéeg ci koon minbar yëpp xutba nañ ci wane ne ci weeram lañ nekk
dinañ dem ba ci kanam weer bi ci topp nisfu Sha'ban ci leen ëlbati xibla bi nga xam ne alxuraan ko nett ci suratul baqara xad naree taxala wajje fi sama fala loo nekk ci xiblan tàddee yaa ngi koy jàng foofu ci waxtoom léegi mu jot ca kanam léegi nag julli ñu ngi ci weeram ci bi ñu ràññaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam àjjuma bi passé taxawoon nañ ci wax ci lu bëree bëri wax na ne julli mooy li takkee jaam bi ak boromam moo tax moo gën ci jaamu yàlla yëpp moom moo gën a foor ñu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam semaine bii di ñëw ci ñaar fukki fan ak juróom benn guddi googu la rañaanoon dem jëli julli juróom fukki julli mu koy wàññi ba juróomi julli nga xam ne juróomi julli yooyu dëgg la alxuraan tuddul yëpp wante tudd na ci ñett tudd na si julli farata bi nga xam ne mooy fajar surtout nuur isha ñoom ñaar sax la boole ci benn laaya ak surtout jumaati ñetti jumaa yooyu jumaa julli jumaa la alxuraan tudd julli fajar ak julli gee kon yeneen yi tudd ko yonent moo ñu ko jàngal alayhi salaatu wasalaam julli dafa fooraay dëgg moo tax yàlla nga ko jox yonent ci ko asamaan léegi nag mu am waxtu boo xam ne su jotee ci nga koy jooxee julli ko ci mbooloo nag moo gën julli ko yow kese waaw julli ci mbooloo mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi daañ ko def sax si seen giiru dund julli ci mbooloo mu ngi gënee julli yow kese ñaar fukki daraja ak juróom ñaar wala ñaar fukki daraja ak juróom waaw salaatul jamaati afdalu min salaatil fazi bi sabi wa ishirina daraja bii bi xamsin wa ishirina daraja ñaari waa yëpp ñoo lañ koo jàng ci Buxaari ak Muslim julli ci mbooloo moo gën julli yow kese alxuraan dafa ne warkaw maa raakain da ko yaa sootu Ali Imran kon waxtu julli jot rek nga bàyyi lépp loo doon def dem jàpp julli dafay indi ngërmande yàlla ci nit nga dégg ñu commencé nodd rek nga dem soccu jàpp waa julli dafay tax nga am ngërmande yàlla kon yonent bi ne moo gën mooy nga julli ci waxtu ndeysaan wax na ci yeneen xadis ne bi nga jàppee ba ci jàpp sax nga jàpp rek wax baatu seede bi lañ lay ubbil juróom-ñetti buntu aljanna yëpp su ëllëgee nga jaar fu la ne Seydina Omar moo netti ne xadis boobu léegi julli dafay takkee nit ak boroomam mooy diggante julli suba takkusaan timis gee juróomi waxtu yooyu nga xam ne mooy farata muy fukki rakka ak juróom ñaar di fanweeri sujjóot ak ñeent waaw soo jullee at bi yëpp danga am lu mat fukki junni sujjóot ak ñaar ak fanweer ak ñett 12313 di ko sujjóot ci at bi su nekkee faratay kese rek nga def waxuma su nekkee da nga naafi la julli nag ci waxtoom dafay tax doo am benn jafe-jafe sa diggante ak sa borom masha Allah di ko sàgganee nag day tax yaa nga génn ci daayira ñu baax ñi waaw ndax da ngay xam ne nit dana julli ba pare mu nga nekk ci kanamu mooy lil musallin allazina an salaatihim saahuun xam nga am ñoo xam ne ñu ne saahuun boobu mooy ñoo xam ne ci biir julli sax lañ dul matal farata yi këpp-këppal waaw julli këpp-këppal ñu ne loolu soo paree dañ koy taxañ sànni la ko ñu ne déedéet am ñu ne mu fasir yoo xam ne nee nañ mooy doo ko julli mukk ci waxtoom koo xam ne bi mu jullee suba dajale na tisbaar takkusaan timis ak gee bu ñëwee boole na ñoom ñeenti julli comme ñi nga xam ne dañ nekk bitim réew dinañ koy laaj toujours waaw wante borom xam-xam buñ ko laaj nag nga xam ne loolu lislaam du ko nangu waaw ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ku dajale ñaari waxtu julli dajale leen waaw ñaari farata ci lu benn ngant ngant yi nag lislaam xam nañ ko liggéey du ngant liggéey walaay du ngant waaw nee na ñu dikkal nga bunt
ci buntu kabaa'ir yi kon julli bu waxtu bi jotee rek nga julli ko defee ko ni mu waree su fi mbooloo nekkee nga dem ci mbooloo su mbooloo jafee nga julli ko yow kese soo ko defee dafay tax ma bàmmel kenn du li ci mugal julli ci waxtoom li muy njëkk def naafili yi ñuy naafili nii day tax sa bàmmel du lëndëm mukk moom naafila yi waaw waxuma faratay de faratay ñëwagul allahu akbar faratay yàlla fayaguñ ko doon àllaaxira lañ koy fay nga xam ne soo ñëwee julli yi nga daan julli buñ ko xoolee rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na julli la ñuy njëkk xool ci jullit bi gisoo ñu ne jullit waaw waxuñu woorkat dañ maag jullit ñu ko waaw yóbbaale na tur yi de waaw yóbbaale na tur bi mooy ko xam ne dafay jullit waaw jullit fonk ko alxuraan tam bi mu leen di tagg dafa wax ne ñiy jullit texe nañ waaw wax na jullit ci ay bari xalal mu'minuuna exemple salaatim xaashi'uun mooy dañuy am xushu boobu ñuy am ci julli loolu dafa indi texe ci ñoom ñi nga xam ne tam dañuy génn di dox julli moo am di génn di dox ñu lay jéggal di la jox ay daraja koy fexe ba julleeguloo laa ilaaha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dafa jàpp bu rafet génn di dem julli ji nee na su yëkkatee jéego ñu yëkkatil ko daraja su tegee jéego ñu sippil ko ñaawteef ba keroog mu ñëw dugg ci jàkk ji julli kon loolu jàkk ji war naa sori ko waaw benn saxaaba sori mooy ëpp sens si moom mooy ëpp sens benn saxaaba bi mu buggee toxu si jege jàkk ji yooyu daf ko ne yow fi nga nekk moo ëpp sens waaw boo jegee jàkk ji jéego yooyu ñu la daan yëkkatil daraja sippil la ñaawteef di nga ko ñàkk waaw nga ñëw dugg julli ci mbooloo mi ànd ak imaam sëlmal malaaka tiim la dina ñaanal jéggal ak yërmande bëgg a génn nga julli mbooloo beeg jàkk bi rek ndeysaan waaw wala ba nga wax yemul foofu nga xam ne ci bi ngay julli ci mbooloo mi nga xam ne da ngay teel a ñëw soo amee ñeent fukki fan yonent xadisa yi moo la xadisa de yonent bi nee na képp koo xam ne julli na ñeent fukki fan ci mbooloo fekkee kàbbar bu njëkk bi bi imaam di wax allahu akbar bu njëkk bi yaa ngi ci biir sàppe yi fekkee nga kàbbal boobu boo ci amee ñeent fukki fan nee na sa tur dañ koy far ci ñaari diiwaan diiwaanu munaafiqiina ak diinaari ahli naar loolu jar na ko imaam boo amee ñaar téeméeri julli lay tollool waaw tàdde woo ci benn dootoo dugg safara bokkutuloo ci naafiq yi loolu julli mbooloo kese nga koy am waaw moo tax julli dafa ñëw pour nit ki texe julli moo am loo xam ne foofu ngay gën a jege sa borom wasjud waqtarib alxuraan ne ne sujjootal jege sa borom sujjootal jege sa borom saar ñëw ci alxuraan tudd sax sajda alif laam miim tanzilul kitaab laa rayba min rabbil alamin saar boobu sajda la tudd waaw waxul sax ci julli ndeysaan wante rek am na benn saar boo xam ne tudd na ko sajda ndeysaan sujjoot la tudd ndeysaan waaw sujjoot alif laam miim tanzil yonent bi daan na ko jàng guddi bu nekk njëkk mu tëdd moo suratul mulki waaw daan ko jullee fajaru ajjuma tey waaw daan ko jullee fajaru ajjuma kon sujjoot baax na jàng par guddi waaw par sunna la sunna la waaw nga jàng ginnaaw gee balaa ngay tëdd sajda sujjoot ñaan ci sujjoot bi jàng mulki waaw su boo demee sax ci masalikul jinaan sëriñ bi daf ko def ci ñaari rakka mu ne boo jullee gee nga julli ko ci ñaari rakka mu ne mënulaa wax ni mu toll xéewal yi ci nekk yi ci dëxañu mooy nga jàng faatiha sajda jàng faatiha ak mulki guddi bu nekk ginnaaw gee nañu koy def moo xam ne seen naafila la waaw kon yonent bi daan na ko julli daan na ko jàng ginnaaw julli gee njëkk muy tëdd ak mulki waaw julli daal oustaz mooy adresse su jullit suñ ko tënkee nga xam ne nit ki daf ko fonk di ko def ci waxtu bi aljanna mooy këram waaw yonent bi moo ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fonk julli juróom di ko mëtal seen sujjóot am nga lay ci sa borom
ku ko sàgganee amoo lay ci sa borom su ko neexee mu jéggal la su ko neexee mu mugal la waaw kon loolu julli bi mooy fonk julli waaw képp ku fonk julli daal am nañ yaakaar ci moom ba ci nit su génnee àdduna ñaan mi koy ñaanal julli la rek julli waaw jullee néew ko jullee wala dëgg la amul sujjóot amul rukkoo waaw wante ñaan la boo xam ne ñu ngi ko koy defal waaw mooy adresse jullit wallaay ndeysaan waaw mooy adresse jullit imaam ma profité rek balay kii waaw masalan xam nga julli mbooloo da nga ko tudd waaw su ma juumul dafa mel ni nee nga ëppee na doole ki julli moom dong ci këram waaw ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar waaw comme masalan ki julli ci jàkka ji mën na am 100 points mais ki julli moom dong ci këram day am 75 wala 73 waaw nga ni beneen riwaaye indiwaat na ni ñaar fukk ak juróom benn bi indi ñaar fukk ak juróom-ñaar kon dafa mel ni julli ci jàkk moo ëpp doole muy julli ci mbooloo waaw dafa mel ni est-ce que musul am benn saxaaba bu musal laajeen sax yonent bi ni ko est-ce que am naa ngàntal toog sama kër fu ma daan wax nii dafa aniwan kappe xuma problème mu tànk la woon xuma problème mu loxo xuma problème bët dëgg ju wér waaw saxaaba boobu duñu ci indi moom ba xam après nan la ko yonent bi indi leen ngànt yi tax ba am na droit toog julli ci biir kër xam nga Abbasa ba tawallee Ummi Maktum moo tax mu wàcc bi mu wàccee fekk na moom loolu sax beneen xissa la fekk dafa ñëwoon doon ko laaj ay laaj pour mu tasab ak ñoo xam ne xóoree si màkk yi kilifa yi yonent bi xaw a tayal ci mbiram tuuti Abbasa wàcc doon jaawul ahma Abdullah ibn Maktum yàlla yedd ko ci saal boobu saxaaba boobu nag moom mosoon ñëw radiyallahu anhu silmaxa la daana noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci juróom yi daan noddal yonent bi mook Bilaal daan na xam heure nodd te silmaxa la silmaxa la wante karaamaam mooy moom dafa daan xam ne fajar xar na te mu tëgg moo tax yonent bi ne nañ tënku ci moom bu salaatoo rek nga xam ne xëdd jeex na tàkk wallaay moom dafa xamoon fajar te silmaxa la moom comme mu ngi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu dana nekk karaama ci moom du ne lu ko yomb la moo ñëw nag ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam man fi ma dëkk dafa sori yoon bi bëri na ay jafe-jafe aw ma ko ma omat ndax mun naa julli sama kër mu ne ko waaw yonent bi ne waaw am yonent bi nag waaw ba pare ne déedéet loolu xam naa boo ne benn balaa ngeen ñaar dana yàgg waaw mu ne ko waaw mu jóg ne ñokket mu ne ko atasmaw an nidaa ndax di nga dégg buñ noddee mu ne naam mu ne ko déedéet mënatoo loolu kon roxsa bi mu ko mayoon mu génnee ko ci saasi ndax di nga dégg nodd bi suñ noddee si sama jàkk bi da nga koy dégg mu ne waaw mu ne ko déw ñëwal ci mbooloo mi wallaay ndeysaan kon ngantam yooyu yëpp silmaxa la yoon bi sori na wallaay ndeysaan diggante gee bi mu naan sax ay jiitang ci yoon bi ay jaan waaw amul ko amat mu ne ko ak yooyu yëpp ñëwal juddi ci da ngay jéem a ñëw ci mbooloo mi waaw kon kooku tey wane ne ngante lu rëy mooy tax nga bàyyi mbooloo mi ñi nga xam ne dañuy gis koo xam ne day bëgg ne imaam bi day lay imaam bi ne amatul imaam waaw boroom xam-xam bi duñ ko nangu waaw yonent ba wax ne alayhi salaatu wasalaam jullil ci gannaaw aji baax bu mu mën a doon wala aji kàccoor bu mu mën a doon salli wara kulli barrin wa fajirin yaa ko jàng ci muslim kon yow bul lijjanti imaam bi walaay imaam bi comme yow fekk nga ñu tànn ko mu jiite rek yow jullil waaw ndax daama ñoom foofu la ñuy jaar dina waa imaam bi nangam critiqué la xam sax ñuy critiqué njàng yi waaw wante daal jëmmi ñëw ci jàkk ji fekkee julli mbooloo Abdullah ibn Umm Maktum mi radiyallahu anhu doy na ci tegtal ak ne lu jafe la nga gàddaay jàkk ji des sa kër waaw amoo ci lay jullit amu ci lay ci dana jafe lool gisuma ci lay waaw xanaa mu feebar dëgg wala mu nekk ci loo xam ne moom moo ko gën a xam nit ñi wante daal buñ noddee nga dégg ko génn ñëw da nga war a ñëw waaw wax nga dëgg waaw dëgg la surtout ni nga ko leerale waaw ndax li nga wax ni ñenn ñi dañuy occasion naan imam bi waaw te imam sariya koy jam mais yaa koy jam dëgg la doo seet sa intérêt
waaw di ko ci jam dëgg la waaw ngir taayal tax nga naan ni muy jànge wala imaam yi dala soof rek waaw waaw bëggoo ko wala rëy am na ñoo xam rëy la rëy tax ñu bañ a topp ci ginnaaw benn ki leen di jiite ñoo xam dañ ko waaw wala ñoom yàlla wërsëgal na leen bi dem màkk sax waaw imaam bi demul màkk dëgg la yooyu yëpp da ciy joué waale dëgg la da ciy joué ndeysaan ba tax na imaam daal sariya koy jam moo koy jam sariya koy jam yow topp ko rek waaw topp sariya rek ku mën a jam ba tax ñuy kii maa ngi koy gis ci benn jàkka waaw fekk ñu ni benn borom xam-xam da ni mën nga julli ci imaam te bañ a roy ci moom waaw ne ko am na waay yomb yombul waaw salatu mu xafa boobu ñuy jàngale ci jaawax am na waay yombul waaw tamit yomb imaam bi tax dëgg-dëgg nga bet si julli mu doon sa intérêt boobu waaw waaw bëri na ci waaw bëri na ci mu doon sa intérêt boobu waaw sa rëy la wala dëgg la waaw sa daal imaam bi da la safur rek wala yéewoo waaw waaw ndax loolu teraanga la dëgg la waaw dëgg la waaw waaw daal nit daal maanaam ci nangu parce que bu koy def mooy yow xadis bi da nga ko gisul waaw waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa la digal waa ji su baaxee ba sa xel dal ci moom topp ko su ñu ko critiquer tam jullil ci moom yow li nga xam ne yow moom ngay ut am nga ko mooy yoolu mbooloo waaw imaam yi nga xam ne nag wax dëgg dañ leen jam duñ jiite waaw loolu nit ñi ñoo koy tànn xam ne dafa dotom ak yenn yu bëri wala lu zina façon yooyu am na ñoo xam ne sax wala ne dina jiite ante daal fekk li nga wax léegi mooy imaam charia moo koy jam charia koy jamal boobu lay ndeysaan wala ñu tuumaal ko yoo xam ne daal ci daal wax dëgg waaw mooy charia li bëggee loo xam ne dafa tooñ charia ngoog waaw loolaa koy jam ba tax ñu mën koo kiit wante yow rek nga ñëw gis rek man def maa neexul wala bëgguma ko wala race bi mbokk ak wala am na ñuy xool ni depuis dañu seet na am na foo xam danaa benn famille depuis ñoom mos di jiite loolu day am ci yenn zone yi waaw fekk na ñoom ay borom xam-xam lañ waaw xam nga léeg-léeg ñu tànn ñoo xam ne wax dëgg ay borom xam-xam lañ mbiru julli foor na fooraay boo xam ne waruñ ñëw ci jàkk di fa wut par parloo waaw parce que tam léeg-léeg nga gis tam taalibe nekk ci barab mën na jiite am na xam-xam wante ñoom tam dañ koy koñe waaw koñe boo xam ne teguñ ko fen waaw daf leen waaw intérêt waaw teguñ ko fen wallaay waaw ñu ngi koy benn desal gannaaw wala ñuy réunion sax léegi diw bu mu fi jiite allahu te fekk mën na jàng alxuraan mais imam mais ñooñu kon est-ce que jar na ñuy julli déedéet ñooñu xam da mbéy ñu naa diw bu mu fi jiite te diw moomu man alxuraan di taalibe giit waaw suñu borom sàmm ko ci yu bari ci li gàllankoor nit nga dem ba ni nanguwoo loolu waaw am xam-xam waaw am fekk daf la raw rek nga bëgg ko koñe léegi sax ñu jiital nit tànn ko imam gis ne dañoo juum waaw ne rawu fi bari na lu muy am bari na waaw xam nga am dañ koy tànn ndeysaan ci foogoon ne mën na ko waaw ok benn waay may nettali ne ma ñoom seen dëkk ki ñu fa gënoon yaakaar pour julli juma bi ñu ko tànnee mën a ñoom keroog bi mu jiitee ñoom ñëpp dañoo rus ndax lim bind sax mënu ko jàng wallaay waaw te fekk moom lañu fa gënoon yaakaar dëgg la wallaay ndeysaan kon loolu wallaay dañu rafetoon njort ci moom mais fekk moom mëtalul daal waaw mais xam na nag moom waroon na nangu na nangoon def deuxième imam waaw déedéet maanaam bu mu ci dugg sax maanaam loo xam ne mënuloo ko xam dafa bokk ci yoo xam ne waruñ ko jéem a sàgganee te léegi ñu ngi koy sàgganee mooy julli juma gis nga julli juma am imam ñu ngi koy ñàkk pour sa ndànk-ndànk parce que dañuy gis koo xam ne xutba bi muy bind waaw da koy ijji waaw loolu dama doon bëgg a ñëw ci foofu sax nag ñëpp duñ ko maîtrise waaw daa mel dañ leen ko bindal xaw ma daal déedéet man loolu lay yaakaar sax buñ la ko bindalee xanaa dinañ ko maas am na tam téere yoo xam ne dañoo bind ay xutba xutba yoo xam ne day naasib jamono bi nga waaw wante am na nooy tëlee arab da ngay ijji te loolu baaxul ci juma day yàq julli juma waaw julli juma am na ñoo xam ne duñu yor kayit xëy na benn xutba boobu la ñuy jàng ab diir door ko soppi wante nag boo nekkee da nga yore kayit wala ko bind mu leer bam ay nga jàng ko normal ahadis boo fa indi nga jàng ko normal su nekkee ci weeru koor ngay jàng ay koor yi nga mokkal ko hadis yi nga mokkal ko raaw Buxaari raaw Muslim xaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala an abi Hurayra am moom leer nañ boo jiitee tam nga jàng lu leer waaw parce que jiite julli juma imaam bi dafay yéeg ci kaw minbar dafay taxaw
ci kaw lay wax xam ne kon du caaxaan waaw du caaxaan waaw day yéeg taxaw wax ci kaw waaw boo ko def xam nga ñett yooyu moo lay xamal ne lii du lu tuuti waaw da ngay gis ñoo xam ne da ngay dugg ci kii laa da ngay dugg ci jumaa julli jumaa da ngay rus dan dul man dem seen nit kooku bind leen waaw xam nga bu la kooku bind leen rek xam naa loolu tax muy ñuy liir ndax ba ci xadis bi am na ñoo xam ne sax est-ce que mën nañ koo firi xam nañ xadis bi lan lay wax lan lay wax wala aay yi ngay xutba est-ce que xam lan lay wax waaw njuumte la waaw njuumte bu mag a mag a mag la ci julli jumaa moom xaw ma ban julli wante julli jumaa moom ñu ngi koy ñàkk ndànk-ndànk ndax nit ñuy tànn xam nu ñu leen di tànnee waaw bu ñu yéegee te julli bu foor la julli moom juma alxuraan da ko tudd walaay ndeysaan ko saar ne bu jotee na ngeen dem waaw na ngeen bàyyi waaw isa sa yo ma fas ila zikrillah wa zarul baya kon loolu julli bu mag la yonent bi fonkoon ko moom lañ njëkk moo tax mu tabax jumaa bi mu ñëwee Madina Munawwara waaw di fa jiite jumaa di fa julli jumaa kon bu ñuy tànn foofu côté boobu waaw gisoo bokk na ci imam bi yéene waaw mooy julli jumaa walaay day yéene mooy kon dañu war a jël koo xam ne da ko maîtriser waaw da ko maîtriser imaam yi yéene moom ci la bokk waaw yéene julli jumaa jiite mbooloo waaw ci la bokk walaay ndeysaan mais yeneen julli yi moom du yéene jiite déedéet yéene moom day yéene julli rek waaw yéene julli walaay ndeysaan waaw imaam fi muy yéene jumaa ci la bokk julli jam o waaw julli jam boole waaw julli jom boole salaatul xawfi waaw ak buñ ko utalee waaw bu ne ñeenti yooyu rek ci la imaam di jiite mooy julli jumaa waaw ak ngir fooraayam imaamatum daf koy yéene julli jam u ni ki boole tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee dina yéene julli boo xam ne imaam bi dafa doon julli ba mu yàgg am ngànt génn wutal la muxtalif da ngay yéene beneen bi mooy julli salaatul xawfi mooy jamono xare waaw rakkaa yooyu muy ñi def ñaar groupe bee dem ba keneen beneen imaam ñu complète yi ci des ngoog bona ibn Ashir ñeenti la wax na ñooy jiite wallaay te ndeysaan loolu tam waaw moo sax daal waaw mais imaam yi ni da yaa tudd juma am na foo xam masalan xamale la nga gis nit toog ci buntu këram di fa julli te jàkka ji feesul waaw léegi gis ko toog ci buntu atelier xam nga da ngay dem jumaa di romb ma ne loolu est-ce que imaam yi waruñu ko leeral pour wane ni que toog buntu këram waaw war a dem ci jàkka ji est-ce que kooku dina am jumaa imaam du am jumaa ah man daal loolu daal kii na léeg-léeg mais xam nga suñu tromb nit rek ni ko bul julli fii léeg-léeg da ngay xool mais da nga ci am xol boo xam ni daal lu la gënal waaye doo ci sañ waaw nit ñi ni borom daalee wax rek mu ne nit ñi ñu yeewu leen ci seen mbiru àdduna waaw waaw fatinin li diinihi basirin naaxidin mutaxaafin fii diinihi fii diinihi waaw mutaballidi waaw xam nga mbiru àddunaam da ko càmbar ba xam ko lee nag faalewu ko borom daaleelo bi nga ko xam ñaata téeméeri at ci gannaaw la ko wax waaw ku xam mbiru àddunam la affaire àddunaam mu ne diineem nag ku ko sàgganee la te ku ci biti loxoom faalewu ko ci ngay gis nag léegi kooku nga xam ne dafa génn rek léegi sax day xaar ba 2h moins 5 mu génn la sa jaaram ci buntu këram ànd ak imaam jokkul sàppe tali bi moo dox si digganteem kooku amul juma bari na nag bëri na xam naa li nga bëri na maanaam dafa war a dafa war a def effort ñëw ci jumaa ji waaw effort jokk sàppe effort seet jumaa ji dafa fees wala feesul maanaam bu ko charette di jéggal loolu mu def day am charte yu bëri yu mu teg bu charte yi dajee nag dañ koy doon naa kii moom dafa loru waaw wante jumaa ji dafa war a ñëw dugg ci biir jumaa ji waaw bu feesul bu feesee mu xool ci kaw bu loroo nag nga xam ne loru na mu jokk ci sàppe yi ci bunt bi am na sax ñoo xam ne ñoom ñooy génnee seen basang yi lal ko wane ne jumaa ji fees na yéen mën ngeen julli fii waaw loolu moo jaadu wallaay ndeysaan ndax julli jumaa foor na fooraay boo xam ne nit da koy sàggane mu génne ko ci lislaam fekk du ko yëg waaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne ñetti jumaa tardé nga ko te amoo ngant yi nga xam ne mooy ngant sànni nga lislaam ci sa ginnaaw waaw
loolu gars yi war nañ koo xam. wallaay waaw nga xam ne amoo benn waaw ngant. waaw maanaam julli. nit ñi dañ ko bëgg a desal gannaaw. te julli du mës a des gannaaw. moo xam julli fajar la. moo xam julli jumaa la. moo xam julli suñ kër yii la. nga dajal sa njaboot yëpp ñu julli. yow nga dem ci jàkk ji julli. wala ngeen dem jàkk ji julli. wante daal julli moom. julli jumaa. li ma la wax ne ñu ngi koy ñàkk ndànk ndax loolu dañuy gis ne. yow sooy dem jumaa ne ñoom ñëpp ci tali bi la ñuy la. waaw bari ci tali bi. ñoom ñëpp ci tali bi la ñuy la jàkk ji fii sax. waaw ñoom seen yoon nekku si. waaw doo am jumaa. doo am jumaa. mais imaam yi si biir gisuñu ko na xam naa. dinañ koy wax xam nga comme que dañuy teel a ñëw waaw dinañ koy wax xam nga imaam bi ñaar fekkee day teel a ñëw moom. day teel a ñëw 1h30. waaw. ñi yéex a dugg du leen gis. mën naa am gis waaw. wante war na ko càmbar. waaw. di ko wax di koy wax ci xutbaam wane ni balaa kenn julli ci mbedd mi jàkka ji war naa fees. biir jumaa ji war na fees ba pare. te bu feesee bunt bi ñu sësale sàppe yi. waaw sàppe yi lu mu jokkaloo fii boo. un kilomètre mais tant que mi ngi jokkaloo rek baax na. waaw jokk sàppe yi. waaw. aqiimu sufuufahum yarhamullaa boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sàppe dafa war a jokkaloo. buñ bàyyi porox ndoll. nga xam ne da ngay jokk sàppe bi. waaw jokk sàppe bi. te imaam indi nga lu am solo. nga ni xutba gi ndax xutba gi ci farata la de. parce que xutba bu amul jumaa ji du wér. du wér. waaw kon war na très attention ci xutba gi. waaw ñi koy indi moom. boo xam ne xutbaam bi. waaw. xam fu mu ko jëlee. ndax dañ ko copier. waaw wala nu mu ko yoree ci loxo bi yaakaar daal copie bi daal laa gën a yaakaar. xutbam bi duy aw yoon. du dem ci nit rek naa ko defaral ma. waaw xutba laa bëgg waaw bind ma xutba ci koor. ndax bu fekkee maîtrise voilà. la ko xutba kii bind la nga ñëw di liir rek. liir da nga ko war a nafar. ni nga nafare maanaam nafar. dañ ko xeeb ci lislaam. te mooy dundal xam-xam. ak jaamu yàlla nafar. saal bi nga xamee ne da nga koy jullee. saal bi ngay jullee. war nga ko nafar. loolu nga julli jooy. su ma jiitee. maa ngi jullee boo doxee. wala isa sajjee. da nga ko war a nafar. ndax alxuraan la. war nga ñëw mu jafe. waaw war nga ñëw mu jafe walaay. alxuraan da nga koy nafar. waaw. nafar faatul kitaab. nafar saal bi ngay jullee. xutba bi nga xam ne da nga koo yore. bul xaar ba àjjuma da nga ko war a nafar. da nga ko war a nafar. alhamdulilah lazi amarana bi taqwa wa ibtigaa il wasila jàng ko xool. mel ni ku koy jàng. ci kaw jumaa ji. waaw. di nga ko miin. mën sax léeg-léeg nga xool siggi. continuer. waaw ñetti jumla ñeent. waaw. doon xoolaat sa xutba walaay ndeysaan. nga xam ne doo jeex. xadiis yi. an abi hurayrata radiyallaahu anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. xool nit ñi continuer xadiis bi. sa xut bu njëkk nga toog. jóg alhamdulilah continuer. maanaam loolu. day dugg ci xolu ñi lay déglu. waaw na xutba la tudd. wante bu nii rek. xitaab la. nga xam ne buñ nangu woon kayit bi sax yow nga am jafe-jafe. waaw. war nga buñ nangu woon kayit bi. wala mu wadd ci suuf. waaw ñu ngi nettali benn sëñma bi mu ñëwee fàtte yére bi mu summi fa la fàtte xutba bi. waaw. laa dafa xutba. waaw fekk na ñëw ne ba ci kaw minbar bi. waaw mu gis ne. garaam boobu bi mu summi. fa la dugal xutba bi. waaw fekk na nafar na ko nafar. ba macha allah dafa xutba. ñu naan kii de yorul kayit. fekk daf ko miin. da ko miin walaay. waaw dañuy wax ne toujours nit war na mokkal. benn xutba boo xam ne suñ ko bettee mu jiite jumaa. nit ki war na taalibe. dëgg la waaw. war na mokkal benn xutba boo xam ne. peek na jamono. ak lislaam anam boo xam ne. suñ ko bettee rek. mu mën a xutba. waaw. waaw buñ ko bettoon tey. ci koor rek. nga xam ne dafa ñëw rek weeru koor dugg ci ñu ne imaam bi ñëwul. waaw mu mën a yéeg rek. alhamdulilah allazi farada siyaam ala muslimina. yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaam. na jàng alxuraan lu bëri su ko neexee. waaw. qaala rasulullah man saama ramadan imaana waxti saaman xufira maa taqaddama min zanbi. loolu. ñeenti xadis yooyu juróom ñetti aaya. mën na xutba bu pare ñaar waaw doy na sa xutba wallaay nga xam ne dañ ko bett. wallaay ndeysaan. mais dañ ko war a maîtriser. waaw imaam dañ ko war a maîtriser de dañuy jeex seen xutba yi di
càng di càng waaw jaxase mu annas ak wallaay ndeysaan dara leerul waaw wallaay ndeysaan léeg-léeg nga indi faayil foo xam ne maful moo fa war a taxaw ñàkk jàng la nag ñàkk jàng bi te yow yaa ngi ko xëccoo waaw bi nga ko xëccoo tam nga war a xëccoo xam-xam bi yow ko xëccoo nga jiite bi wala xëccoo xam-xam bi ñu yéegal la ci comme ndeysaan xam-xam bi tam da nga ko war a wallaay xëccoo gaay ndeysaan tuuti wallaay ñu ndeysaan xamee faayil nga xam ci dara waaw maf'ulun bihi nga xam ci dara waaw ndax xutba nag dafay taxaw dafay sensé jamono bu nekk waaw jamono boo toll rek ci ki nga war a xutba ndax nit ñi ngay waxal nit ñi ngay waxal waaw ak xew-xew yi waaw bu dee nag kudd mënul nag wax dëgg yàlla du dem loolay indi muskila bi fi mu ne bari na ku yor te xutba mag ñi sax boole noonu lu ci xutba El Hadj Malick gii nga yor lu mu ci wax wala xutba Cheikh Ahmad Bamba bii lu mu ci wax wala gu Cheikh Ibrahima Niass ki xamuñu ko waaw téena ko nii rek jàng ko nii waaw xamul firi bi waaw mais loolu jaaduwul ci imam wax dëgg yàlla imam dafa war a sonn waaw ci xam-xam waxuñ nga peeg xam-xam yëpp borom xam wax nañ ne xam-xam yëpp mënoo koo peeg wante li nga xam ne dafa aju ci farata yi nga xam ko waaw nga xam ne tey boroom xutba ci julli di nga wax ponkam yi wax ngëneelam wax li ko yàq alal aqal waaw wallaay ndeysaan ak fooraayam li soo doon wax ci koor nga noonu am yoo ci indi fiq bi tuuti ci fiq azaka su jotee nga wax azaka dem màkk nga jàngale ko yooyu yëpp su paasee nag birul waalideen bi ñu doon wax léegi waaw mën nga cee xutba wallaay waaw mën na xutba ci xàqu jaar waaw wallaay aku dëkkandoo ndeysaan wallaay mën na xutba ci lan ci tuub faddu tawbati wallaay ndeysaan yooyu yëpp maanaam buy événement yi paasee nga am sa juróomi tomb yoo xam ne faddu xiraatul quran nga ne lu jàng alxuraan ndeysaan lu jàng alxuraan yooyu yëpp mu ngi fi wallaay ndeysaan maanaam da nga war a wëndeelu leeral loolu na lu boo ci amul tuuti xam-xam naa la ñi taalibe yi dañ leen koñe waaw indi ñoo xam ne mënuñ ci lu bëri mënuñ ci loolu am def penc mi wallaay ndeysaan moo tax du dem waaw moo tax moo indi bolokaas nag wallaay ndeysaan du dem de mu indi bolokaas ndeysaan wallaay macha allah imam macha allah imam ñoo ngi leenu dese ci heure bëriwul xanaa nga indil nu yenn ci rek ci farata yi farata julli yi ndax am nañu yaakaar ni farata waaw su ma juum démb xam nga bëri xale waaw ma ne naa farata bi ma ko wax pour nit ki mën ko xam ma ne ko nit mën na ñàkk loxo di dund mën na ñàkk tànk di dund mais bu ñàkkee bopp du dund ma ne ko man ngeen xale loolu mooy farata waaw mais am naa yaakaar ne loolooy farata mooy loo xam ne mënul ñàkk moom day am bu amul rek du kit du dem kon loolu dafay jaadu jullikat bi mu xàmmee ko ba bis bu ko manqualan xam ni da ko war a indi wala su ko manqualan mu xam ni loolee mu def baaxul parce que kon daa du farata mooy obligatoire yaakaar na waaw mooy rukn waaw mooy obligatoire voilà mooy loo xam ni daal farata la ci kit nga indil nu ci faratay julli yi ñu xam ko ba képp kuy julli rek mën a ràññet ni sës bii de farata la bii farata la ba buy julli mu jéem a góorgóorlu bu jéem ko matal comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala waxee dëgg la waaw julli nit daf koy jàng mokkal ko xam farata moom ci jaamu yàlla yëpp la am balaa ma ciy ñëw dinaa la wax benn waaye boo xam ne dafa dugg ci jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nga xam ne jàkkam ji moo doon université bi moo doon assemblée nationale bi moo doon lépp waaw moo doon camp militaire bi moo doon lépp wallaay fa la daan toog sallallahu alayhi wa sallam di jàngale lislaam di jàngale teggin di yar saxaaba yi di yar ñi nga xam ne ñu ngi nekk Medinatu Munawwara ci jàngaleem yow la benn waaye dugg di julli xam naa la fekk nañu mu dugg julli sëlmal yonent bi moom dafa daan toppatoo lépp waaw moo ko yow julliwuloo mu julliwaat mu ne ko yow julliwuloo lam tu salli wallaay mu ne ko man nii laa mën a jullee rek xam nga muy fursa pour mu jàngal ko ni ñuy jullee yonent bi jàngal ko ne ko da ngay kàbbar waaw da ngay jàng da ngay rukkoo def nii kon nga xam ne julli doo ñëw rek waaw patam léegi nga nekk ak nit sax mu dend ak nit waaw mu julli léegi mu ñëw rek jàpp julli léegi rek jël saagam dem waa ki julli bi
ki julli bi gaaw na de. waaw ñëw julli rek nga xam ne ñëw na jàpp. ndeysaan kon ba ci kanam ne la ba ci kanam nga ne ko julli nga fi tàkkusaan mu ne waaw julli naa ba pare. kooku war nga wax ak moom ci julli. ndax julli dafa am farata yoo xam ne amul benn boo ciy des gannaaw lu mooy julli bi yàqu na bu yàgg. waaw bi ci njëkk mooy ci jaamu yàlla yëpp dafa am yéene. ak niyatu. waaw yéene. farata la ci julli. soo demee ci xadis bi am Seydina Omar moo ko nettali. ne yonent bi moo wax ne jëf yi ci seen yéene la ñuy mëtee. innamal a'maalu bin niyaat. wa innama li kulli mimma nawa. su ma fàttewul xadis boobu. waaw la ko waxee. gudd am na lu mu ci tax gën a gudd. wante loolu pour wan na ne mooy bunt bi. kon yéene. farata la ci julli. nga ràññaat la julli suba. wala gee. wala timis. sooy roy ci imaam. da ngay yéene julli. du sàngam. roy ci imaam mu ko yóbbaale. yéene tam kenn du ko wax ci làmmeñ. da nga koy jëmbat ci sa xol bi. da ngay ne allahu akbar. wax nañu diggante boobu ngay yéene. roy imaam. ci waxtu julli suba. waaw am na sax ñëw ku ko bidaa la sax. bidaa la ñu wax ne bidaa la ndax yonent bi mosu koo wax. du ci njàpp. du ci dara booy jàpp da ngay fas yéene jàpp. waaw ñoom dañ ko waaw. kasa boo den ñoom waaw den kenn. waaw nawetu asalaatu subh yi. nangam rakatay ni. voilà yëpp dañ koy wax. dañ koy dégg. waaw dañ leen ko jàngal. ndeysaan mais fekk jarul wax. yéene bi. waaw ci xol bi lay génn. waaw bi nga déparé sa kër sax. nga xam ne nga fas yéene. ñëw julli ci mbooloo mi. waaw kon yéene. farata la. faatatul kitaab. bi ngay jàng. waaw farata la. taxawaay bi. farata la. bi ngay yéene xam nga kàbbar bi nga kàbbar. kàbbar bu njëkk boobu farata la. taxawaay bi farata la. kon gis nga est-ce que xam nga ne kàbbar boobu léeg-léeg ki dabi ji léeg-léeg mu fàtte. waaw kooku tam. kooku waaw rukkoo rek mu ñëw Allah rek gis ko xam day dikk rek daal di bon. waaw maasale. day maasale. kàbbar boobu. lay def benn rek yóbbaale jullam day yàqu. dañuy wax ne ñaar mooy yàq julli. mooy kàbbar takbiratul ihram. waaw ak sëlmal. waaw ñaar yooyu. boo ci njëkki imaam sa julli yàqu na ba ca commencement ba. wala ca fin ba. kon moom boo ñëwee di kàbbar. kàbbar bi dafay yónnee yéene. yóbbaale yéene. yóbbaale taxawaay bi. ñetti foofu moo fay nekk. moo fa dugg walaay waaw. yéene. kàbbar bi taxawaay bi. ñetti farat dugg na fa allahu akbar allahu akbar. ñoo ci fàttali kitaab. fatiha bi. ak taxawaay bi. moom it farata la. kon am na juróomi farata ndeysaan. juróomi farataa ngi noonu. nga dem ci rukkoo. xam nga bi nga jàngee fàtte boo rukkoo. waaw rukkoo farata la. waaw. nga sigg ci rukkoo moom it farata la. allahu akbar. nga sujjóot farata la. sigg ci sujjóot moom it farata la. nga yem. tumaanina boobu farata la. nga yem ak ixtidaal. waaw tumaanina farata la. ixtidaal farata la. nga xam ne yow boo rukkooy ku la gis xam ne kii dafa rukkoo. boo sujjóotee ku la gis xam ne kii dafa sujjóot. wallaay loolu noonu melokaan boobu. farata la. nga dem ci booy waaj a génn ci julli bi. sëlmal. farata la. jotaay sëlmal farata la. waaw su ma fàttewul dara. waaw sëlmal bi farata la. farata la. waaw jotaay bi nga toog yi bi nga toog bi pour sëlmal. balaa ngay ñoom ñaar. waaw ñaari farata la. waaw ndeysaan bi léegi xool yi affaire day lëkkaloo nag. day lëkkaloo. farata yi boo xoolee dañuy tegalu ne ànd ci même place même milieu bi walaay. dañoo ànd. ndeysaan. am na ñu ko compté fukk. waaw juróom. waaw ñi fukk ñeent ñi fukk juróom-benn walaay. masammal dañ ci ute. waaw yaa ngi boobu de Ibn Aïcha moom ko def fukk ak ñeent. fukk ak ñeent waaw moom gën a yaat nag Maalik yi fukk ak ñeent yi indi. fukk ak ñeent lañ indi. lii daal mën a wax. su ma ci fàttewul benn mooy farata ci julli. indi nga farata yëpp kay. waaw boo ci bàyyi. julli bi dafa yàqu. ab sujjóot du ko defar rawatina kii doxee day sujjóot du ko defar. farata moom. da nga koy indi ba pare. da nga fàtte sujjóot. foog nga indi ko. ndax farata la. waaw moom sujjóot du ko jàng da nga koy indi ba pare. ñu seet yow da nga yokk.
bi nga koy indi da nga wàññi nga door def ba'da salaam wala qabla salaam. wante moom farata bi dafay ñëw. mu mel ni ko doon julli léegi ne allahu akbar iza jaa nasrullahi wal fathu fàtte na fatihatul kitab. waaw. foog mu indi ko. mais bi mu rukkoo ne waaw fàtte naa fatiha. rakka boobu lay puus. bi mu ñëw mu def ko muy première muy fatihatul kitab. waaw bu paree sëlmal ba'da salaam. ndeysaan parce que dafa dolli. dëgg la kon imaam ku mënul fatiha moom julleem du wér ndax fatiha daa mel ne da nga ni farata la. waaw farata bu mag la. da nga ko war a mokkal. loo ko mooy nga dem jullee ci mbooloo mi. dégg naa ay borom xam-xam yi wax ne. ruxsa am na ci. waaw ruxsa boobu est-ce que folleekuwul. ndax dañuy xam ne. yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ci jàngaleem. am na yoo xam ne. daf ko saxal ci place. folli ko ci place. moo tax saxaaba yii fekkee ko ñii ñëw ñu nettali lañ ko. mu mel ni ziyaare xabru yi. waaw daf ko teeloon moom yaa mu ne. après ko ziyaare léegi ndax dina fàttali nit ñi dee. faatatul kitaab. xadisam bi mu wax ne ku jàngul faate ci sa julli amoo julli. waaw moo mujj yeneen yi. waaw moo mujj ñëw ci des waaw ay subhanallah mu déedéet loolu kenn mënut a remplacer fatiha. déedéet waaw fatiha remplacer mu yóbbul. waaw te bi muy jàngal waa julli daf ko ne da ngay kàbbar. jàng faatatul kitaab. def naa nga waaw fatiha. waaw kon yaakaar dina dem ban may la nga tiim ko sax jamono yi nga koy jàng te bu fekkee mënul ñàkk. nga ŋaab ko nii wala teg ko si pour jàng fatiha. waaw wante ñu ne foog nga jàng ko. waaw foog nga jàng ko macha allah foog nga jàng ko. macha allah moom mënta des gannaaw ci julli. ndeysaan macha allah. macha allah imam foog nga jàng ko ndeysaan foog nga jàng ko. waaw mënta ñàkk ci julli. waaw nit daf koy jàng ba mokkal ko. waaw incha allah. waaw masal naa ku mel ni chrétien bi ci soog a dugg te mënugu ko woon jamono yi muy julli moom. même buñ ko tegalee téere bi ne mu di ko gis di ko jàng di. dina kit waaw moo gën mu taxaw nii rek bañ a tari fatiha. fatiha dañ koy jàng. macha allah. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu tuubalaat nit. li muy njëkk def mooy ñu jàngal ko diine. jàngal ko alquran. nit ñi léegi soo tuubee. waaw li ñuy njëkk def mooy dajale la alal. waaw loolu nag xew tam ci jamono boobu boo tuubee li ñuy njëkk def mooy nga mën dara ci alquran. waaw mën a julli. waaw léegi nit ñi dañ lay kii dañuy wax ne lu waay am na ko indi ci jàkk ne sax ñu daal koy jox. nañ ko boole ko jàngal loolu la ñu war a njëkk a wax. waaw nañ ko boole ko li jënd waaw ci jàkk ji imam bi wala bilal bi kenn fexe mu jàngal ko julli. ndeysaan macha allah macha allah imam jeexal nan. waaw dëgg la 11h jot na presque. alhamdulilah mooy 4 minutes. dëgg la. alhamdulilah waaw alhamdulilah waaw dëgg la waaw alhamdulilah. incha allah waaw ñu ngi wax alhamdulilah. sant yàlla. ci wax nañ dara ci diine. lépp loo xam ne juum nañ ko ci. yàlla nañu ko yàlla jéggal. jéggal ko ñu koy déglu. xam-xam bëriwul. alxuraan nee na tuuti lañ ci joxe. ñu ngi sant nañ ñëpp ñu ngi topp ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp. ci samay waa kër. maa ngi ànd ak Lalla. ci studio bi. Fatou mu ngi Gàmbi maa ngi koy nuyu. sama aawa. sama waa kër yi maa ngi sa Kalso mu ngi foofu doomam la ci moom la nekk jamono bi maa ngi nuyu sama doom yi nekk bitim réew. Zahra. ak Cissé. ñoom ñëpp samay xale lañ. Mariama mu ngi fii daal na ñëw ci télé bi. ngeen nekkee Wakaam. njëkk ngeen di toxu si fii. ñëpp maa ngi leen di ziyaare. ak sama waa kër yi nekk Bentali. jàkk ji tam. keroog bi ñu defee émission ma julli. am ku kontaan Cissé mu ngi may ne maa ngi lay gis si télé bi. ma ne ko waaw mooy suñu émission. xam sa diine. képp koo xam ne mu ngi ñuy topp. suñ ko tuddee suñ ko tuddul yëpp. ñu ngi ci am mbégte bu mag a mag a mag. maa ngi nuyu sama doom bu tudd Omar Gueye. waaw di ak waa yaayam ak waa këram ñoom ñëpp. waaw ñu ngi nuyu ñëpp daal. diine rek mooy loo xam ne. boo ci toogee ñaari minute perto. boo ci toogee waxtu perto. ñaar ndax di nga dégg xaala rasulullah wala xaala laahu te loolu moo gën àdduna ak li ci biiram yàlla nañ ko yàlla nangul ful ko. alaama amiin nekk jot ci ñun. alaama ak fa ñu amiin soxla. alaama ak amiin ñëpp ñi ñu topp. alaama amiin waaw borom télé bi ak wuur yi. fi mu nekk ni yàlla na fi yàlla indi barke. amiin amiin yàlla na fi yàlla indi barke. télé bi siiw bokk ci télé yu mag yi ñu koy xëccoo ci suba ak ngoon guddi ak bëccëg noor ak nawet yàlla indi fi teraanga bu bëree bëri bëri yàlla may la lépp loo xam ne bu ko nit amee ay mbiram yomb
yàlla na la ko yàlla may ci zaahir ak baatin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam. jërëjëf imam Serigne Mouhamed Moustapha Ndaw moom la nekkaleen fiit mu indiwoon ay points yu am solo. point bu ci jiitu wax na doomu aadama dayoom ni ko yàlla fonkee am gu mu am solo ak li tax mu ñëw kaw suuf. ñaareelu mooy gis nga bi muy leeral ci doomu aadama bi fonk bu mu war a fonk ñaari waajuram ginnaaw bi yàlla paasee yonent bi paasee ñaari waajuram rek moo ci topp wane nit daa war a fonk waajuram buy dund même bu génnee àddinaat mu fonk leen muy leen di leen defal ñaan wala sarax. mu dellu siwaat ci beneen point wax ni jaam bi kat julli dafa war di julli heure kon wax ni même nit ki nekk ci biir bureau am sax bu heure bi jotee na dugg ci biir kiyam salle bien waaj jàpp continuer ay activité am liggéey wane ni daal julli dafa am heure te bu heure ba jotee nit ki daf ko war a julli leeral ci point boobu lu am solo dem na ba ci biir mu leeralit lu mel ni juma wax la ca aju mumpit ba ni sax wax lu xam ne ku nekk war na ci bàyyi xel mu ni ñoo ngi ñàkk si juma tuuti parce que léeg-léeg ni ni tànni imaam yi juma yi ndax jiite julli juróom moo gën a yomb jiite juma parce que juma la ci aju dafa bari rawatina xutba ndax xutba daa bokk ci juma ji bu xutba amul juma ji du mën a wér waaw mu leeral foofu ba ci biir mu leeralal ni kat ni indil na faratay julli yëpp ba xàmmee nañ ko ku mel ni man nga xam ne dama daan julli te xamewuma faratay yi kon tey indil na la ne kat faratay julli imam Malik de moom ni mu ko indee nee na fukk la ak ñeent wax na bi ci jiitu muy yéene tas na ko ba bi ci mujj muy sëlmal imam yow mi nu doon déglu ñëpp dégg ngeen ni mu leeral bu ko defee imam ñoo ngi lay jaajëfal ci xam-xam bu sell bi waxuma dara waaye defe ni nga koy joxee rek sax dal gi mu àndal ak nga xam ne ku nekk mën na ko jël mag mën na ko jël xale mën na ko jël góor jigéen ku jàng ak ku jàngul ñëpp ku nekk mën na cee jëriñu masha Allah yal na la saa borom doolee sàmm sa njaboot ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñ deñ di wax ni kilifa la gu mat kilifa ku neex a jëflanteel it ndax kilifa la ci côté yu bëree bëri muy bu dee ci diine kilifa la ndax baatu imaam doy na sëkk kilifa waaw baatu imaam doy na sëkk kilifa bu dee ci naanuwaay fi muy tariqa bi mu bokk kilifa la ci muy am na ci ijaaza ci wàllu àddina noonu di kilifa ci côté bu nekk bu ko defee daal imaam sunu borom yal na la dollee taxawu ci barke alquran képp ku la xaar yal na xaddi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu mbokk julli yi jàkkaarloo leen ñëpp di tuubal ñëpp di jégalu ñëpp comme ni mu ko waxee rek lépp lu jub rek mbaaxuk sunu borom la lépp lu dul noonu léeg-léeg matadi doomu aadama ndax wax na ko léegi ni alquran nee na wa ma utiitum min ilmin illa qalila nee na xam tuuti rek laa leen ci jox mais yéene ji bëgg-bëgg bi mooy lu baax rek ak jaami ñoo ci bu ko defee ñoo ngi dem ba wakkaan di nuyu rek mel ni madame Daabu di ko jox wàccuwaay di ko nuyu borom këram di ko ziyaara bu nu génnee foofu moom it dem ba fu mel ni Ouest Foire di nuyu sunu yaay joo xam ne yaay Adja Aïssatou Fall dëkk Ouest Foire bu baax la ku bëgg diine moom it heure bu la wooyee rek ci diine la lay laaj dama doon julli def nangam naka laay def wala damaa amoon boru julli naka laa koy kiit yaa Adja Aïssatou Fall ca Ouest Foire ñoo ngi lay nuyu ziyaara ñoo ngi lay jox sa waay di génn dem ba Padoua yaa Adja Seynabou Kane moom it ñu di ko nuyu di ko ziyaara moom it diine la ku bëgg Seydina Muhammad